alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina muhammadin sayyidil mujahidin wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, delsiwaat nañ ci karatanal yàlla fas yéene ànd ak yéen ci seen téere bii nga xam ne dëxaloon nañ leen ko ci téere boo xam ne bu barke la, ndax suñ mag ñu baax ñu yaakaar ci réew mi li ci ëpp jàng nañ téere bi, waaye ñoom ñëpp tamit boo xeboo nga ne jàngale nañ ko ngir naw giñ naw xam-xam bi nekk ci téere bi ak naw giñ naw njariñ yi nga xam ne téere bi tënk na ko. ñu koy tuddee kitaabul axdari yi muy téere boo xam ne tuuti na ci téye waaye rëy na lool ci boo càmbaree li nga xam ne nekk na ci mu ëmb ko, ba tax na daal ku ko xam mën nañ laa jàppee ngay koo xam ne daal am nga xam-xam bu dëgër ci sa fondement wu diine, ba lu ci bari mën nga koo def te doo ko laajte. waaye ku ko réere nag moom jàpp nañ ne tamit réere nga lu bëree bari ci sa wàllu diine. léegi-léegi nag nit ñi sax xeeb téere bi ngir tuutiwaay bi, te fekk na la mu làmboo ñu ci bëree bari taxut ñi xam ko. ba tax na sax suñ mag ñu xorome ñi daanañ ko tuddee boo ne Laxdari ñu ne déedéet da ngay wax làq jariñu, muy téere boo xam ne ku ko làq rek da nga jariñu ci loo xam ne ni lu bëree bari la. téere bi nag Abdurahman moo ko liggéey, di boroom xam-xam bu siiw, sukkandiku nag xam-xamam ci ngiru imaamu Malik, ndax réeréewale na ñeenti ngir ñoo fi nekk di ñeenti école gannaaw saxaaba yi, te ñu tànqee seen école ya sukkandiku ko ci école yi sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya. ñeenti école yi moo doon école imaamu Malik, Abu Hanifa, Ahmad ibnu Ambal ak imaamu Shafi'i ridwanullahi alayhim jami'an di nekk nit ñu baax ñaan yàlla gërëmal ñu leen. Malik nag moo doon imaamu daarul hijra ca madinatul munawwara daan jiite, nekkoon boroom xam-xam, nekkoon ku maandu, nekkoon ko xam cofeel ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ba tax na bëgg gi bëggoon yonent bi taxoon na amul kenn ku ko mos a fekk muy dox nga ñemee koo laaj xadiis yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne loolu soo ko defee yaa ngi doxa dal waxi yonent bi, waaye bala nga koo laaj da ngay bàyyi ba mu sangu ba solu parfum wu toog ca gàngu naayam nga door a ñëw laaj ko mu door koo nettali. bëgg yonent bi yóbbu na ko benn bis muy nettali ab xadiis, benn jiit ñëw fett ko, waaye mu ne daal jiit ji fett gi ñu koy fett ak li muy métti lépp du tax mu dog waxi yonent bi. mbir mu métti lool ba kam doon jàngal gis xar-xaramu Malik ba ni mu sensé, mu door koo xamal li nga xam ne moo ci nekkoon. bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbboon na ko li wër Madina ak boppam, musul fa nangoo war baax la wala mu fay war benn waruwaay. mu ne moom daal cofeelam ak kersaam mayut ko suusu ëmb yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu di war ci suusoo sax. waaye gis nga ko yàlla fay na ko ci barke bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba moom nee na gannaaw si gi amul benn fan bu may fanaan Madina lu dul ba gis naa yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nii la ko waxee, ma bittu laylatan fil madina illa ra'aytu rasulallahi fiha, ndax nit ki lu muy sopp toujours di ko xeeñtu rek bu yàggee mu dajee ak moom. imaamu Malik mu baax moomu nag suñ boroom xam-xami réew mi sukkandiku woon ci am ngiram, su la neexee nga ne li ëpp ci Afrique soo jant sukkandiku ci am ngiram, muy ngir mu maandu mu jub mu baax mu sell. moom nag ci la téere bi sukkandiku ay ngiram, moo tax lépp lu ma fi wax rek xamal ne mi ngi ko sukkandikoo ci xam-xamu imaamu Malik ak ci am ngiram. téere bi nag mi ngi ko hubbee ci bismillahi rahmaani rahim, ndax réeréewoo ne téere bi yàlla bi di alquran saar woo ci commencé rek mi ngi koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ba mooy saar wale di baraatun minallahi wa rasuli nga xam ne dafa ñëw ngir déclarer xare. te ku tudd xare sa xel daj jaasi, sa xel daj xeej, sa xel daj fetal ak yee kënu, te loolu nag
dafa safaano wanteeg ak yërmande moo waral saar wi ñëw di firi kóllëre googu moo tax bi maanaa ak déclaré xare boobu moo waral xamul bismillahi rahmaani rahim kon bismillahi rahmaani rahim la borom téere bi ubbee téereem bi bismillahi rahmaani rahim nag lu am solo la ndax nit ki lépp lu muy tàmbali wax ci bismillahi rahmaani rahim wala mu ne bismillahi rek sax moo xam day lekk wax ko wala muy naan wax ko wala muy sol wax ko wala muy dugg këram mbaa muy génn wax ko su boobaa seytaane dootul amati ci moom kartan da koy sori waaye nit ki bu lekkee waxut bismillahi naan waxut bismillahi su boobaa bu ko yëgee bu ko yëgut seytaane def na ko ndoor moom te seytaane bu lekk ndoor ak yow mbaa mu naan ndoor ak yow ñam woowa mbaa ndox mooma fekk ba muy reesee sa xel mi mooy yàlla rek moo cay nekk waaye nag boo xasee wax bismillahi door a lekk mbaa nga wax ko door a naan pare wax alhamdulillahi rabbil alamina say bàkkaar sax yu ndaw yi yàlla jéggal na la ko kon bismillahi lu xam doole la kon nañ koy tàmbalee ci suñuy mbir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kullu amrin zibalin la yubdawu fihi bismillah fa huwa abtaru wa fi riwayatin fa huwa aqta'u wa fi riwayatin fa huwa ajzamu ay naqisul barakati yonentu nee na mépp mbir muy nit di tàmbalee te waxut ca bismillahi rahmaani rahim kooku bu ko yëgee bu ko yëgut mbir ma mu ñàkk barke la bu sottee tamit barke du ca ne te nag barke dafa am solo maam Xalifa Nges daana wax ne barke duhul jëmm waaye jëmm ju mu nekk ñi xam ko barke duhul jëmm waaye place bu mu nekk ñi xam ko kon nag ku bëgg li ngay sóobu am barke boo koy tàmbali lu mun di doon na nga ko tàmbalee ci bismillahi ndax turu yàlla lépp lum dugg dana ko barkeel dana ko dooleel moo wax borom téere bi di al Axdari yi tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim moo tax mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi ban buur mu ne arrahmaani mooy buur bay xéwalaa koon bépp mbindeef ci àdduna arrahimi mooy buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira fii ci àdduna yàlla rahmaan la tudd xéewalam gi dana ko xëpp ki ko weddi dana ko xëpp ki ko noonoo comme ni mu koy xëppee ki nga xam ne nii gëm na ko ndax àdduna moo xamut solo ci yàlla ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam a ngi wax ne àdduna ni mu toll boo xamoon poids bu day ni ci yàlla mbaggam yoo mu ne li ko doon xéeféer du fi naan kaasab ndox guuxam ndox sax la wax juraata maa in kon yaakaar naa loolu day tekki àdduna ak ñàkk solom moo waral léeg-léeg yàlla reggal fi ab xéeféer xiifal fi koo xam ne ab jullit la yàlla léeg-léeg mu reggal fi aw bàyyi ma xiifal fi koo xam ne nii ab yonantu la gis nga yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daana bëgg naafila guddi du xam lu mu reeree te mënta ñàkk naafila guddi mu jàllar bi ku jël ay xeer takk ko ca legg ya ngir taxaw mën a julli te terewut ànd ak loolu lépp aw bëy a ngi fi lekk ba regg moom di tëbantu kon yàlla dafa kontewut àdduna moo tax du ko fayee ay soppeem àllaaxira nag mooy kër gi nga xam ne moo jaral liggéeyal kër googu nag mooy kër ak dund ga moo tax googu moom ay soppeem rek la koy fayee waaye képp koo xam ne noonam nga rek doo xam foofa cër moo tax nag àdduna ñàkk gi ñàkk soloo tax lu ne rek yàlla loo ca dogu rek mu dogal la ca moo tax moom mu tuddee boppam fii rahmaan bu fa liggéey fari mu tudd fa rahim mu ne wa sallallahu yàlla na yàlla dolli xéewal ala sayidina ci sang suñu muhammadin muhammad wa alihi ak ñoñam ña wa sahbihi ak sahabaam ya wa sallama tam musalal ko xeetam wi kon gis nga ko gannaaw bi mu tàmbalee turu yàlla wi sàkku na yàlla mu tedd mu foor moomu xëpp yërmande ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàllaa ngi sababee suñu am ci amam nga ndax bu taxatoon ak moom yàlla du xamal dara yonent bi nag nekk koo xam ne ku bari yërmande la baax lool mu ne kuy julli ci man xem ci man boobaa julli ga day nekk salaatul batra mooy gàtt bu njadde gàtt boo xam ne genn ba dafa dagg boobu nag buhul bu ñu taamu ci gàtt moo tax mu ne woon falaatu sallu alayya salaatan batra bu kenn julli ci man julli goo xam ne dafa njadde boroom xam-xam yi coow ci salaatu batra mooy lan ñenn ñene mooy salaatu gu xamut salaam
ñenn ñe ne déedéet li gën a wér daal mooy salaatu goo xam ne dangaa tudd yonantu bi Muhammad moom kenn te tuddloo alihi tuddoo sahabaam ya waaye boo tudd woon ali rek te waxoo sahaba ya dugg na boo tuddee tamit sahbi yi donte waxuloo al tamit dugg na kon nag li gën a wér booy julleeti boo ne sallallahu ala sayidina Muhammad teg ca wa alihi wa sahbihi ci lay gën a rafet soo ko mënut tamit nga teg ca wa sahbihi wala nga teg ca wa alihi rek kon loolu la borom téere bi bañ mu def salaatul batra moo tax gannaaw bi ñu jullee ci yonantu bi mu teg ca ñoñam ña nag mooy ñoo xam ne nii ñooy bokk direct banu Hashim ak banu Muttalib ku ñoo xam ne dañ koo gëm bokk ak moom direct teddee ci tedd ak Seydina Muhammad ga ñoon ñooy alihi wa sahbihi nag mooy képp koo xam ne jamono xante ga ak yonantu bi jàllar bi ku gëm ko su boobaa saxaaba nga ñooña nag di saxaaba yi ñoo gën a foor ci mbindee fi yàlla yépp gannaaw yonantu yi rek ñoo leen gën a foor moo tax yonantu bi ne inna allaha faddala ashaabi ala jami'il xalaa'iqi siwal anbiya'i wal mursalin mu ne yàlla gënal na suma saxaaba yi ci mbooleem mbindee fi yépp ba mooy yonantu yeeg ñun solo ña rek ñoo ñi gën saxaaba ya waaye xutbu bi yàlla li muy foor foor waliyu bi yàlla li muy foor foor te duhut ab saxaaba bu nga xam ne moo gën a suufe daraja ci saxaaba yi moo gën a for waliyu ba wala moo gën a for xutbu booba laajoon nañ ko Seydi Ahmad Tijaani ne ko waaw xutbu yàlla yi ak saxaaba yàlla yi seen may nu mel mu ne daal ñun xutbu yi suñ may dafa mel ni melentaan wuy dox saxaaba yi seen may mel ni maanaam pitax muy naaw ku ne xam na ne nag melentaan li muy dox ci benn xat benn pitax mën na koo naaw ci ay minutes kon nag saxaaba yi ñu ngi noonu seen may nekk ñoo xam ne ñu foor lañ ñoom ñëpp nag lañu war a bokk sopp leen bëgg leen topp leen bañ a andi xàjjale bañ a andi tamit ak maanaam tàndaas ci seen diggante ka ca jiitu nag te gën ca mooy Seydina Abubakar mi yonent bi ne woon jant bi tiimut bi maanaa ku gën Abubakar suma gannaaw kon nag salaatoog salaam a nga noonu ci yonent bi salaatoog salaam nag ñetti xaaj la salaatoog salaam goo xam ne yàllaa ko defal boppam ci yonantu bi ak salaatoog salaam goo xam ne malaaka yee ko defal seen bopp ci yonantu bi ak salaatoog salaam goo xam ne nii mbindeef yi maanaam di doomu aadama yi ñoo ko defal seen bopp ci yonantu bi ñoom ñëpp nag di ñoom ñett yàlla bokk na ko tënk ko ci benn aaya ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi door ñoo wax ne yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ne man yàlla maag sumay malaaka yi ña nga sax dappet di julli ci yonantu bi kon gis nga yonantu foor na ba yàlla di julli ci moom andi ko nag ci siratul mudaari'i te fi'lu mudaari' ulamaawu balaax dañuy wax ne yadullu ala dawaami wal istimrar dafay tegtale ak dappetu ak continuer toujours kon julleeg yàlla ak julleeg malaaka yi ci yonantu bi xamut waxtu xamut lim xamut dayo bu muy xem toujours day continuer ñun ñi nga xam ne nag suñ julli ci yonantu bi xam na waxtu xam na heure am na yemukaay mu jox ñu fi'lu amar moo tax mu ne sallu alayhi wa sallimu tasliman boroom xam-xam yi nag wuutee nag julleeg yàlla ci yonantu lan la julleeg malaaka ci yonantu lan la suñu julli ci yonantu lan la boroom xam-xamu fuqaha yi ne jullik doomu aadama yi ci yonantu bi de jaamu yàlla la julleeg yàlla ci yonantu bi de yërmandi la julleeg malaaka yi ci yonantu bi de njéggalu la Cheikh na Ahmad Tidiane ne d'accorduma suñ julli ñun doomu aadama yi ak malaaka yi yépp ci yonantu bi jaamu yàlla la julleeg yàlla ci yonantu nag buñ jéem a xam lan la waaye ñun ak malaaka yi daal suñ julli ci yonantu bi moom jaamu yàlla ñoo taxem képp julleeg yàlla nag ñun xamuñ lan la yàllaa ñu wax ne ma nga julli ci yonantu bi na muy jullee ñun xamuñu ko kon ci nga gis ne jaamu yàlla yépp yàllaa ko digle mais defu ko ba mooy julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ñu digal julli waaye julliwut moo ñu digal xoor xoorut moo ñu digal joxe asaka joxewut asaka waaye julli ci yonantu bi moom fa koo def ba pare door koo digle kon jaamu yàlla la gu foor a foor gi mu foor a taxoon yonantu bi ne Jibril ñëwal na ma ne sama borom nee na man salla alayka salatan wahida sallallahu alayhi ashran wa man salla alayka ashra sallallahu alayhi mi'a yonantu nee na Jibril ñëwal na ma ne képp ku julli ci yow benn yoon yàlla dana julli ci moom fukki yoon ku julli ci yow fukki yoon yàlla dana julli ci moom téeméeri yoon ku julli ci yow téeméeri yoon yonentu wax na ci beneen riwaaya ne yàlla dana julli ci moom junne yoon ku julli ci man junne yoon su ma mbagg ak sa mbagg dañ riisoo buntu aljana xawma maa lay njëkk a dugg xawma yaa may njëkk a dugg kon nag nañuy njëkkalante bari lu ñuy julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaatu goo man nag baax na
allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim baax na allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim baax na salaatu wa salaam sax ala sayyidina muhammadin sax baax na boo man rek baax na allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima ughliqa ba mu jeex baax na boo man rek defal di ko xëpp ci yonantu bi nu mu gën a bëree gën a baax benn waaye ñëw na ci moom ne ko dama bëggoon a xaaj sama dund ñetti xaaj genn wàll ga ma jox la ko di ko julli ci yow yonantu ne ko soo defoon lu gën a bëri mu gën a baax ci yow mu ne ko kon damaa bëggoon a xaaj sama dund ñaari xaaj genn wàll ga ma julli ko ci yow mu ne ko boo defoon lu gën a bëri mu gën a baax ci yow mu ne ko kon damaa bëggoon a xaaj sama dund ñetti xaaj ñaari xaaj yépp ma di ko julli ci yow yonantu bi ne ko boo ko defee mu gën a baax ci yow léegi nag kon loolu day tekki ne noo gën a jullee ci yonantu bi rek mu gën a baax ci yow say yiw di gën di yokku te loola nga julli ci yonantu bi day nekk tiyaaba joo xam ne yonantu bee koy garante dootul yàqooti mukk koo xameel xaq boo léegi bu ñuy fay ba sës ci julli gi nga julli woon ci yonantu bi yàllaay génnee ci màng sinam ya di fay waaye julli goo xas julli ci yonantu kenn du ko fayee kenn kon nag nañuy bëri lu ñuy julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli ñu julli ci moom nag jëriñu ko dara yokkut ko buñ ko bàyyi woon tamit wàññiwut ko waaye ñun lay yokk suñ ko bàyyee tamit ñun lay wàññi soo ko bëggoon a dégg daal mi ngi mel ni ab président moo xam ne mi ngi yilif am réew nga bàyyi ba ngoon jot nga jënd mburu moo xam benn mburu la wala ñaar dem jox ko waaye mburu mooma yokkul dara président waaye nag yow lay yokk ndax mburu mooma nga may ko ngir yëg ko mën na laa jural ay fuuri mburu ndax da nga koo mayee ci ni nga toll su boobaa moom tamit mën na laa mayee ci ni mu toll su boobaa nag bu la mayee ni mu toll rek su boobaa sa bunt yëpp ubbeeku kon nag yow li nga lebal yonantu bi ci ñi nga toll ci sa xeebu bu ko yonantu bi nangoo jël ko ci ni mu toll ci baax ak yàlla rek sa bunt yëpp ubbeeku kon nag moom la téere bi ubbee julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonantu bi nag moom ñett mbir ñoo xem xatte tudd baatu seede bi julli ci yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam sant yàlla ñoom ñett ñoo xem xatte ci shariatul islamiya war na jullit bu nekk benn yoon ci dundam baatu laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo ko xasee wax benn yoon ci sa dund maanaam wàcc na lépp donte waxaatoo ko beneen yoon waaye nu mu gën a bëree gën a baax ci yow waaye ku dund ba génn àdduna waxuloo ko benn yoon su boobaa nag weddi nga lu sax ku weddi lu sax dañ lay mbugal mu sax ndax yàlla xamam nga dafa sax soo weddee nag ba tax waxuloo ko kon boo léegi da ngay dugg safara ñi mbugal mu sax dootoo génnati mukk ñaareel ba saa yoo xëyoon sa dund lépp nga ne alhamdulillahi rabbil alamin donte benn yoon la wàcc na la waaye nu mu gën a bëree gën a baax ci yow ndax yàlla nee na ku ma sant ma dolli la la in shakartum la azidannakum te nag jullit du dañ mukk di xaajowoo jëm ci ndoll ak yàlla naka noonu julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam sa dund yépp boo ko defoon benn yoon wàcc na la waaye nu mu gën a bëree rek gën a baax am na ñu def ñetti junne par bis am na ñu def fukki junne ak ñaar par bis am na ñu def sax lu ëpp loolu par bis moo tax kon mu ne wa sallallahu yàlla na yàlla dolli xéewal ala sayidina ci sang suñu muhammadin muhammad wa alihi ak ñoñam ña wa sahbihi ak sahabaam ya wa sallama te musalal ko xeetam bi yonentu bi moom mucc na ku koy ñaanal la xeetam bi mucc alhamdu mbooleem xaagi cant yi ñeent lañ ñoom ñeent ñëpp lillahi aji sax la ñaal yàlla man yàlla rabbil alamina yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yëpp xawaalim yëpp moo leen moom bii ñuy dund nag benn la ci waaye yàlla li ma am ci ay xawaalim kenn xamut ni mu toll wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa huwa soldaar yi sa borom ni ngi toll kenn xamu ko ku dul moom wasalaatu dolleeku xéewal wasalaamu dolleeku mucc ala sayidina yàlla nekk ci sang suñu muhammadin muhammad xaatimin nabiyina ki mottali ñuñ solo ñi wa imaamil mursalina tey njiital ñun yónni ñi kon gis nga ko sant na yàlla gannaaw bi mu julee ci yonantu bi sant yàlla ñeenti xaaj la yàlla mu sant boppam yàlla mu sant jaamam jaam bu sant yàlla jaam bu sant moromam jaamam ñeenti sant yëpp yàlla ko moom yàlla mu sant boppam ñëw na ci alquran moo tax mu ne alhamdulillahi allati xalaqa samawati wal ardi kooku yàlla sant boppam gannaaw bi mu bindee asamaan ak suuf mu ne maa ngi sant buur bi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf te mooy moom ñaareel bi mooy yàlla moo xam ne moo sant ab jaamam kooku ñëw na ci alquran moom la yàlla di wax ne ni'mal abdu innahu awab di sant yonent yàlla ayuba ci mën a muñ ga ca mbaax ga mu ne is kay sama jàmbee baax delloohaa kaan la ci man di ayuba kooku mooy ni'mal abdu innahu awab ñaareel ba nag wala ñetteel ba mooy bi maanaa jaam bu sant moromam jaamam
kooku xadisa ko andi di wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu nee na man laa yashkuri naasa laa yashkurillah ku dul sant nit ñi doo sant yàlla ndax yàlla lépp lu mu lay jox ci nit la koy jaarale bi ci des nag mooy nit koo xam ne dafa sant moromam nitam kon mbooleem ñeenti sant yëpp boo ko dàqee ci yàlla rek lay dellu mu ne nag yàlla moom mooy borom mbindeef yëpp mu doon ñaan salaatoog salaat ci sayyiduna Muhammad mi nga xam ne moom mottali ñuñ solo ñi ak ñun yónni ñëpp boo leen calculer day nekk téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeent muy 124 000 ci ay prophètes la yàlla am ñoom ñooñu nag mu tànn ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett di 313 yónni leen jox leen mission ña ci des ñëpp amuñu mission 313 yooyu nag mu jàllar bi ko tànnaat ci ñaar fukk ak juróom tudd seen tur ci alquran li muy rëy rëy ñaar fukk yonantu ak juróom rek la tudd ci biir ñaar fukk yonantu ak juróom yooyu mu tuddaat tamit yeneen juróomi yonantu ne ñoo gën a foor ci yonantu yi tuddee leen ulul azmi moom la alquran ne wasbir kama sabara ulul azmi min rusul juróom ñoo nge nag moo doon yonentu yàlla Noox yonentu yàlla Ibrahim yonentu yàlla Musa yonentu yàlla Isa mu tànn ci biir juróom ñooñu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk koo xam ne moo leen mottali mooy seen ilimaan mooy seen sang moo tax mu neen ba daan wax ne ana xiyaarun min xiyaarin ndax boo jëlee 124 000 yépp boo leen doon segg yàlla tànn ki ñetti téeméer ak fukk ak ñett yonentoom ci biir ñetti téeméer ak fukk ak ñett yi mu tànn ci ñaar fukk ak juróom tudd seen tur ci alquran yonentu yàlla Muhammad a nga seen biir mu tànnaat ci juróom muy ulul azmi sayyiduna Muhammad ma nga seen biir ñu jël ko génnee leen ñoom ñëpp yonentu bi jël première moo tax mu ne kon tànneef laa ci biiri tànneef kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga ko moom mottali yonentu yi mooy njiiti tamit yonentu yëpp mottali yonentu yi alquran wax na ko yaa ngi koy jàng mu ne wa xaatama nabiyina am nañu jàng wa xaatimi nabiyina su fekkee da ngaa jàng xaatam fataa ko mooy maanaam tampon biñ doon tamponeel yonantu yi tampon boobu sayyiduna Muhammad lañ ci mujj a tamponeel xam ne mi ngi woon ci xóot-xóotu mbaggam ma amoon na ay kawar yoo xam ne ñoo ko séqoon maam Alaaji Maalik ci xilaas ba mu ne karaw ya boo ko compter xëpp ñaar fukki kawar ñii ne dafa mel ni nen ab pitax ñenn ngeen dafa mel ni xaafab maam yàlla mooy daal lu ci mun di xam lu tampon boobu sayyiduna Muhammad lañ ko mujj a tamponel moo tax ñenn nga jàng wax xaatama nabiyina boo jàngee wax xaatami nabiyi nag ismu faahil la mooy yonantu bi mooy ñëw ngir kaste yenoon yonantu yi gannaawam ba àddunay tukki beneen yonantu dootut xamati looloo waral sax mu bokk ci turam ya Aqib mooy tekki aji mujj boo gisee mu mujj li lépp luñ doon soxla ci luñ war a xam ci àdduna war koo xam ci àllaaxira dafa ñëw indil téere bu ko jàngalee mu jàllal bi ko jàngal ñu ko moo waral bu beneen yonantu ñëwee lu muy mën a waxati lu mu waxati ñu ne ko yonantu waxoon na ko boo ñëwee taxaw ne yàlla ma yónni yow la ñuy déglu nga ne yàlla nee na bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah ñu ne ko yonantu waxoon nañu ko bu yàgg di nga ne alif lam mim dalikal kitaab ñu ne sayyiduna Muhammad jàngal nañu ko bu yàgg kon ku ñëwati rek dootoo mën a waxati lu dul lu yonantu bi waxoon moo tax kon al mujaddiduna ñoo fi am ñuy beesal bi maanaa diine yonantu bi am na nag ñoo xam ne yàlla may na leen ba ñuy mën a donn maqaamab sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi su ko defee kon nag moo tax mu ne moom mottali yonantu yi te mooy njiital ñun yónni ñi moo tax mu ne alhamdu mbooleem xaaju cant yi ñeent lañ lillahi aji sax la ñaal yàlla rabbil alamina yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi wasalaatu dooleeku xéewal wasalaam ak dooleeku mucc ala sayidina yàlla nekk sang suñu muhammadin muhammad xaatimin nabiyina ki mottali ñuñ solo ñi wa imaamil mursalina te ñiital ñu yónni yi léegi nag taqdimu téere bi ci wàllu salaatu wa salaam jeex na mi ngi war a wax ak nag ñun borom Axdari yu nag wëlbati na waxam di Abdurahman jëmale ko ci mukallaf yi kon nag képp kuy mukallaf war ngaa déglu li la war nga mën cee taxaw seet li nga xam ne warul la nga mën koo sori ndax nit ki saa yu nekkee ci li ko war yàlla koy musal ci li ko wër nit ki nag saa yu fi baxee li ko war yàlla ba koog li ko wër ku yàlla bax ak li la wër nag nga torox moo tax nag borom téere bi bëgg a wax ak ñun li ñu war ñi mën caa taxaw ndax yàlla mën ñoo musal ci li ñu wër moo tax mu ne li ñu war nag moom lay njëkk a wax ne awalu ma yajibu njëlbeenal la dana war dafa bëgg a wax ne li njëkk a war rek njëlbeenal la dana war alal mukallafi ci kuñ toggu jëf lan la mu ne tasxiihu imaani yi mooy mu wéral gëm yàllaam nga rek mu ne déedéet su ma maarifatu ma
topp mu xam li nga xam ne yuslihu dana xéwénalee bihi ci moom farda aynihi farataay jëmam ya comme lan mu nekk ahkaami salaati niki mu fexe ba xam xàttey julli ak lan mu ne wa taharati mu fexe ba xam xàttey laab ak lan mu ne wa siyaam mu fexe ba xam xàttey koor mu ne kon mukallaf li ko war mukallaf mooy kan mukallaf boo ko doon tënk daal mooy képp koo xam ne mësoor na te fekk xel ma yàquwut ndax yàlla xel lay gàcc mbir yi mais du ko gàcc jëmm nit lu jëmm ja rëy rëy bu fa xel nekku rek yàlla toggut ko dara lu jëmm tuuti tuuti bu fa xel xasee ne te mësoor xas am kooka gàcc nañ ko lañ gàcci baayam gàcc nañ ko tamit lañ gàcci waajuram wu jigéen di yaayam kooku mooy mukallaf boo demee ci Ibnu Ashir mu ne ñetti màndargaa ngi boo ki njëkk a gis rek mukallaf nga su fekkee góor nga gis baaxab góor mukallaf nga boo xamee kawari naq wala poqataan mukallaf nga boo xamoon fukki at ak juróom-ñett tamit mukallaf nga boo dee jigéen tamit boo gisee baaxab jigéen rek na la wóor ne li war sa yaay ci li baax lu mu war a def war na la bis ni ki tey li nga xam ne tamit lu war sa yaay mu war koo war a moytandiku tey bis ni ki tey war na la bul jàppeeti sa bopp ci xale yi ndax yàlla dugal na la ci classe ak mag ña kon nag mukallaf daal mooy koo xam ne dafa mësoor te fekk xel ma yàquwut boo fi nekkee naan xale laa man 18 ans rek laa am man amaguma sax 20 ans nangam ak nangam di tuutil sa bopp fekk na yàlla moom teg na la mission bi mu teg sa bàyyi lépp lu ko war ci lu mu war a taxawee war na la lépp lu mu war a moytandiku tamit war na la ku fa xas toll rek neexatoo ku ndaw kooku nag li ko war a njëkk a war mooy mu fexe ba vérifier gëm yàlla am ba mu wéral ko gëm yàlla nag mooy fondement ndax mooy pas-pas bu gëm yàlla xasut am lu julli bari bari xamut njariñ lu xoor bari bari xamut njariñ moo waral bi maanaa góor gu tedd ga sëñ Moussa Ka daana wax ne bala ngaa xam ne pas-pas a am njariñ ngay ñaw fàttee maanaam fas wëñ nga su boobaa boo xëccee li nga ñawoon lépp dafa lay topp waaye boo xasee fas wëñ nga boo xëccee rek li nga doon ñaw dana nekk lu tëralu kon nag li njëkk mu kalaf mu fexe ba defar pas-pasam yëg ne borom bi moo ko bind moo ko sàkk bokkut ko kenn mu fexe ba bu mu bokkaaleeg borom bee kenn borom bee la bind bokkut la ak kenn moo lay wërsëgal bokkut la ak kenn moo lay rey bokkut la ak kenn sa bàmmeel bopp lañ lay dugal doo ko bokk ak kenn kon nag fexeel ba sa borom bi jaar ak yow foofu bu ko bokkaaleeg kenn nga fexe ba xam li nga xam ne mooy li jaadu ci yàlla xam ne dafa war ci moom xam li nga xam ne dafa jomb ci yàlla yooyu yëpp tamit nga man koo xam gëm ko mu bokk ci yi ñu war a gëm muy ñaar fukki melo yi nga xam ne dafa war ci yàlla ak ñaar fukki melo yi nga xam ne dafa jomb ci yàlla ak yi nga xam ne tamit dafa jaadu ci yàlla li war ci yàlla mooy xam yàlla xamam nga dafa war nga gëm ko te mooy ki xam te dara xamalu ko leneen lu dul moom dañ koo xamal yàlla dafa jiitu dara njëkkut ko te dara du ko mujj nga jàpp ne tamit yàllaay ki fii des bu fi lépp bàyyi ko nga jàpp ne yàllaay ki xoomal ñëpp xaajowoo jëm ci moom te moom xaajowut jëm ci kenn nga jàpp ne yàlla moomu ku xuuteeg mbindeef yi la ndax mbindeef moo gën a naw wala mu gën laa jege di sa bokk boo saxee ci moom ne ko may ma ñetti fan mu jéppi la yàlla nag boo saxut ci moom ne ko may ma mu jéppi la nga gëm ne yàlla moomu ku wéet te jëmmam ja jenn la nga gëm ne meloom wa wenn la nga gëm ne jëfam ja jenn la nga gëm ne borom nammeel la borom kartan la borom xam-xam la borom ak dund la borom ak dégg la borom ak wax la borom ak gis la waaye tekkiwul ne dafa am bët tekkiwul ne dafa am làmmeñ tekkiwul ne dafa am nopp waaye yépp nag dafa nekk melowu sax ca moom nga gëm ne nag tamit nag safaanab melo yooyu dafa jomb ci yàlla ñàkk mënta xam ci yàlla sosu mënta xam ci yàlla sosu mi ngi ñeexal ñun sos ñi nga gëm ne jeex mënta xam ci yàlla xaajoxoo jëm ci dara kooku kuñ bind mooy xaajoxoo mais ki bind moom do xaajoxoo jëm ci dara looloo waral sax bëggul doom ndax doom ku koy wut ñaara tax boo lottee mënatuloo li nga doon def mu taxawee ko boo deexee li nga doon def mu continuer ko ki xas nag moom jaam yépp lu muy defee doom moo tax lii yàlla gën a bañ mooy ku koy sàkkal doom ndax saa yoo ne xam nga yàlla xam na doom rek lottuloo nga ko ñaareel bi saa yoo waxee ne yàlla xam na doom rek ray nga ko kon doom kuy lott moo koy soxla doom tamit kuy dee moo koy soxla waaye koo xam ne dafa am kattan ci lépp te du lottu jëm ci dara kooku duwul koo xam ne ni ku soxla woo doom la nga gëm ne yàlla moom mënul tolloog mbindeefam yi nga gëm ne yàlla moom mu wéetaayam nga nu nekk lu mën a dàqu nga gëm ne li ñuy tuddee maanaam ak lottu ak cibeel ak réer ak dee ak tëx ak muuma ak gumba ak noppi yi yépp dafa jomb ci yàlla
waaye nag jaaru na ci moom nag mu bind mbindeef yi bind yi bi mu leen bind nag ak bàyyi leen ñëpp moo xem ci moom xattaa bu leen bind toon tamit dafa jaadu kon nag ñun suñu xam ngeeg suñu ñàkk gi yépp dafa taxaw ci kaadarab jaadu yii nga fexe ba gëm ko ci sa xol bi gëm goo xam ne nii gu wér la nga gëm ne yàllaa yónni yonantu yi nga gëm ne yàllaa bind malaaka yi ñi koy jaamu te duñ ko moy nga gëm ne dee xam na nga gëm ne dekki xam na nga gëm ne lépp lu yàlla xas teg ko ci sa loxo bu mbindeef yépp doon wax wala ñuy fexe pour jëlee ko fi te yàlla d'accord ke du xam lu la mbindeef yépp xéene woon tamit pour jox la te yàlla jox la tamit du sotti nga gëm rek ne qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana yii daal bu ko nit ki xasee gëm tasihu imaani yi daal am na ci moom te mooy mu wéral gëm yàllaam ci lu wér péng gannaaw bi mu ko wéralee nag mu fexe ba gëm yàlla bu doon garab ndox mi koy dundal di ko arrosé mooy maanaam jëf yi ñuy jëf muy julli ya xoor ya joxe asaka ya xaj màkka ya rafetal jëmee ke dëkkandoor ya taxawee sa njaboot ak ya ca aju loolu nag kenn mënu koo def nam waree na ko yàlla bëggee lu dul nga xam ko waaye saa yooy def te fekk xam-xamut mënoo mukki ci ñaar benn nga dugal ca lu ca bokkut mbaa nga génne ca lu ca bokk jëf ju mun di doon nag saa yoo ca génnee lu ca bokk mbaa nga dugal ca lu ca bokk rek jëf ca yàqu na li lay mën a musal ci loolu mooy xam moo waral gannaaw bi sa gëm rafetee ba mu am laytaay bu dëgër jëlal sa nag nga dem sàkku ji xam-xam ne waaw laab moom nuñ koy defee nuñ war a jàppee jàpp lu cay farata njàpp lu cay sunna njàpp lu cay luñ sopp waaw nuñ war a sangee janaba lu war a jiitu lu war a mujj nuñ koy defee waaw julli moom ku taxaw looy wax ku rukoo looy wax ku sujjóot looy wax ku taaya looy wax waaw julli moom lu mu taxawee xoor moom lu tax yàlla sank na ko loolu lépp nga jéem koo taxawee genn wàll giñ def ci suñu àdduna ba kenn mënuñu cee nax kenn ku ne ci ñun yére ya ngay sol xam nga la muy jar or ba ngay takk gramme ba fa mu toll xam nga ko ba naka noonu place bi nga xam ne yaa ngi koy jaay na marchandise ma mun di toll donte conteneur lañ la wàccee lu ca sànko xam nga ko waaw loolu nag ni nga hittewoo ba xam ko taxaduna rek la genn wàllatam boo ko defoon xam sa diine te nag suñu réew mi yàlla barkeel na ko barkeel gu day ni néew na nga dox juróom fukki meetar te dajeexoo ku la mën a xamal sa diine waaye nag foo toll sa àdduna kenn mënu la cee nax sa léppi àdduna xam nga ko bañ lay tuddee maanaam intellectuel nga ci lépp te sa diine xamoo ca tus kooku moom intellectuel ga waanaam wàññeeku na doy na waar kon nag nañ fexe ba xam suñ diine gannaaw bi ñu gëmee yàlla ba pare ñu xam lan mooy defar suñ diine moo tax mu ne awalu maa yajibu njëlbeen la dana war alal mukallafi ci kuñ toggu jëf tasxihu imaanihi mooy mu wéral ak ngëmam suma maarifatu ma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana xéwénalee bihi ci moom farda aynihi farataay jëmmam ka ahkaami salaati ni ki xattee julli wa taharati ak xattee laab wa siyaami ak xattee koor ñaareel ba mu ne waye jibu dana war alayhi ci mukallaf an yu xaafisa mu wattuwanteeg ala xuduudillaahi ci dayeli yàlla yi mooy frontière yi yàlla yi lépp lu ñu yàlla digal rek am na frontière ba mu la joxee soxna yi ne la takkal dafa ne la ñeent bu ko passé mooy sa frontière mu jàllat bi ko tamit ne la tamit jigéen goo takkut amuloo droit di jaxasoog moom wala maanaam ngay jëflanteeg moom ak ya ca aju kooku sa frontière la bu ko jege bu ko tax sax bu koy wax day waxuma sax laal may day wax ne fala taqrabuha tilka xududullahi fala taqrabuha bu leen ko jege kon boo ko doon misaal dafa mel ni feu rouge xam nga tey boo doon yore sa oto ñëw ba ci feu rouge bi tàkk da ngay taxaw doo mën a départ sooy départ rek da nga dal ci kaw dara mbaa am lu dal ci sa kaw kon nag yàlla dafa ñoo sampal ay feu rouge ci lu ñuy lekk ne lekk yaa ngi nii man ngeen lekk mais mën a lu tey te dagan laa wax lépp lu xaraam sori leen ko bu leen lekk mbaam xuux bu leen naan sàngara bu leen lekk lu ngeen sàcc bu leen lekk lu ngeen trian bu leen nangam soxna yi na ngeen jëfandikoo na ngeen takk sori ñoo xam ne ni takku leen naka noonu bi maanaam bu dee la ngay waxal lu rafet bu jeexee nga noppi bul ca dugal lépp lu ñaaw kon nag lépp lu ñu yàlla gàcc rek am na ca frontière moo tax mu ne nag jullit bi war nay fexe bay wattuwanteeg frontière yi yàlla yi comme réew yi rek ñoo xam ay frontière ba tey bu sa frontière jeexee nga bëgg a dugg feneen faaw ñi laal la ay këyit kon tamit rawatina yàlla diineem bi dafa am frontière dafa cee fiir moo tax mu ne kon nag na wattuwanteeg frontière yàlla yi muy dëxalam yi wa yaqifa nay taxaw
inda amri ci def ndigal yàlla yi wa nahyihi mu baxi tere yàlla yépp yàlla moom lim digle lépp kenn mënu koo def mais def ci la nga man la mu tere nag moom bul ca jéem dara baal lépp tooke la loo ci laal alku mu yëg ne nag nit ki duhut malaaka léeg-léeg bakkanam ak seytaane mën na koo man ba mu tarxiis ndax moom fakkastalu mu ki ci yombut yonentu yi rek la yàlla def ñuy maasumiina yi nga xam ne ñoom mënuñoo mooy yàlla luñ xas nekk ña nga ca yàlla dafa leen ne mooñaale ak mat waaye ku dul ab yonentu tarxiis dana la dab waaye yàlla nag nekk buur bu baax ne sa tarxiis lu mu bari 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 du tax ma ne man fuuti na yàqu na soxlaatuma ko déedéet man feek jaam bi mi ngi may tàllal ay loxoom ma di ko tàllal samay loxo di ko soxla moo tax nag mu hubbi la fenêtre boo xam ne boo tarxiisee fan nga war a dellu pour ba mën a gisee ak sa borom kooku nag mooy fenêtre tuub moom lay bëgg a wax si nii tuub nag xam na solo xam solo gi mu xam solo moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne at-taa'ibu mina zanbi kaman la zanba la ku xam bàkkaar tuub ko moo ki xamul bàkkaar ñoo xam xatti tuub moomu nag dafa am ay charta pour nag mu mën a maanaam yàlla nangu ko mooy faw nga fexe ba matal charta yi ñetti charta mooy tuub bu fekkee da ngaa tooñ sa borom ñett la boo tooñee sa morom ñeent la am na ki borom xam-xam yoo xam ne dañoo jàpp ne boo tooñee sa morom ñeent boo tooñee sa borom ñeent ba tey borom Laxdari nag moom ñett yi la indi moo tax mu ne tuub nag lay bëgg a wax moo tax mu ne waaye tuuba war na mu tuub ilallaahi jëm ci yàlla subhanahu tudd na ma ak sellam qabla an yasqata njëkk muy sànji ali ci moom war ngay gaaw tuub bala laa sa borom bee jéppi nu ñuy tuubee mu ne wa suratu tawbati sartaay tuub bi ci njëkk an nadamu mooy réccu lu taxoon ngay def bàkkaar bi alaama faata ci li wees ñaareel ba wan niyatu mooy yéene allah yahuda ba déet muy dellu ila zanbin jëm ci bàkkaar fii ma baqee ci li nga xam ne des na àllee ci moom min umri ci dundam nga ne ali des sama dund lépp bàkkaar bi may tuub dootuma ca dellooti ñetteel ba wa an yetruka mu bàyyi almasiyata mooy yàlla ga fii saatiyaa ca saasa in kaana ndem nekkoon na mutalabbisan di aji làmboo bihaa ca mooy yàlla ga li ngay tuub kay nga ko war a bàyyi waaye maa ngi tuub te nekk ca mënta nekk kon daal tey lii boo ko doon misaal yàlla dafa ñoo rëddal benn miir boo xam ne mooy suñ frontière ku sob nag seytaane man la ba nga jéggi miir bi yàlla dafa lay wax ne la ba tey mën ngaa dellu si waaye nag ci ñetti condition bi ci njëkk d'abord fexeel ba jéggihaat miir bi dellu si waat fi nga waroon a nekk kooku mooy al iqlaaw muy buddeeku baxi lu bon la nga doon def ñaareel ba mu ne réccul la taxoon ngay jéggi miir bi man la woon bu ko jegee nga dem di ko jéggi nga réccu ci sa xol métit lu ko ne man daal li taxoon may jéggi miir bi daal réccu naa ko lool bu laajee jooy nga jooy ndax dafa am ñoo xam ne seen ronkañ dafa jege seen bopp xam ci ñoo xam ne nag seen xol dana jeex ñu koy métitlu ba mu tere ne na nelaw waaye du tax bi maanaa ñi jooy nga def noonu ñetteel ba nag nga ne xawma kan mooy jéggati miir bi waaye du doon man li des ci sama dund miir bi dootuma ko jéggati ñett yi boo ko xasee def ci tuub rek yàlla jéggal na yàlla boo ku baax la ndax moo tuddee boppam ne innahu huwal barur rahim moo tax bu tuub laajoon nañ ko xaadimu rasul mu nirale ko mu ne ak séeboob safara mu ne tuub daal fekk amut melokaanew séeboob safara yàlla nangoogul ko luy séeboob safara xam nga ne séeboob safara moom ku sob ba tëb dugg ca dese nga beneen tëbin gi nga dese nag mooy iqlaaxu buddeeku ku tëb ci moom ba dugg ci séeboob safara da nga tëbaat xaw ma nag ngay tëb daal di fay waaye moom tëb moom da nga dese nga beneen tëbin daal tëbin googu nga dese nag mooy buddeeku baxi lu bon li nga nekkoon ñaareel ba séeboob safara ku ca dugg ba xas génn da nga réccu lu taxoon nga dugg ci ñetteel ba séeboobu safara ku ci dugg ba xas génn ba réccu xaw ma ban séebu ngay duggaat waaye doon bii tuub nag bu amee ñetti melokaano yooyu xaadimu rasul nee na yàlla nangu na tuub ga ñeenteel ba ca borom xam-xam ya yokk mooy dabaatal su fekkee ne da ngaa nekkoon ku doon nekk ci àll bi taxawalu faat ay waxtuy julli faat ay koor faat maanaam lu bari gaawal nga dabaatal nag gannaaw bi nga tuubee say julli ya nga fexe ba fay ko niñ koy fayee téere bi dana la ko jàngal si koor yooya faatoon la nga fexe ba fay ko nga seet bi nga mësoo rek léegi li nga sànk ci ay farata yàlla yoo xam ne da nga nekkoon ci àll bi di saata gaay nekk ci ay caaxaan di doxal sag ndaw ba nga mujj nag bëgg a tuub su boobaa tamit seetal yooya ñu waroon a def yépp nga di ko fay nañ koy fayee boo ñu toppee ci téere bi incha allah danañ ci xegsi
su ko defee kon nag tuuba ngoog su fekkoon nag tey ki nga tooñ sa morom la ba tey da nga réccu lu taxoon nga tooñ ko da nga bàyyi tooñee ca saasa dootoo ko da nga tu mukk timit nga waat ko ba ca tegu timit mooy nga dabaatal su fekkee ne da nga ko tiriyaa woon alalam demal nga delloo ji ko boo sàccoon xalalam muy xàqam demal nga jox ko ko su fekkee da nga koo tooñoon ci jëw ko mbaa nga xas ko mbaa nga rambaaj ko demal ba gis ko boo ko gisee nga ne ko sëñ bi baal ma àq waaye nag boo koy baxalu àq bul ko leeral li ngeen jotee woon loolu xeetu yonentu yàlla Muhammad rek la ko yàlla jagleel yeneen xeet ya ko jiitu woon ku tooñ sa moromam nit soo koy baxalu àq da nga ko wax ne ko baxal ma dama laa jëwoon baxal ma dama laa fenaloon baxal ma damaa jotee woon ak sa soxna waaye xeetu yonent bi loo nit ki ameel àq soo koy baxalu boo ne ko baxal ma ci tooñaange yi dox suñu diggante bu ne la baxal naa la rek dugal na lépp loo xam ne ni yéene woon nga ko pour baxalu ko jërul nga di ko leeralal ndax xeet wi xeetu sutura la xeet wi xeet la woo xam ne dañoo mooñaale ak sutura bëgguñu suñuy bon yi ñëpp di ko xam kon boo tooñee sa morom gannaaw bi nga defee ñett yi demal nga dabaatal bu dee xalal nga jëloon moom fokk nga delloo ji ko soo ko delloo ba pare nag moom door koo baxalu àq su dee nag wax joo xam ne moom loo waxoon lu ñaaw ci moom la mën nga koo baalu àq saa nga leeralal ko li nga waxoon ci moom kon nag yooyu mooy sartay tuub mu teg ci ne wala yexilu du dagan lëxoo ñeel mu kallaf an yu axira muy yéexe a tawbata tuub ga yaa ngi xam bàkkaar nekk fi di yéexamtalu xamoo kañ ngay dee bàkkaar kay boo koy xam gaawal gaaw nga lagg dem tuubi sa borom moom ku baax la ku yaatu la ku tàllal ay loxoom ñëpp la ku ñëpp xaj ci moom te moom xajut ci kenn la su boobaa bu fi nekk naan man kay duma mën a gum tuuba gum léegi ndax man ngaa dee léegi yóbbaale sa bàkkaar yi te kon bu la ko jéggalu nga dem safara kon nag gaawal rek nga fexe ba téye ñett yi réccu yéene na doo ko ci dellooti te nga baxi la nga nekkoon kon bul yéexe tuub kenn du ko yéexe bokk na ci yi ñu war a gaawee yonentu dafa waxoon ne ata ani minallahi wala ajalatu min ash-shaytan mu ne teey def nànk daal ku koy def yaa ngi ànd ak yàlla yàkkamti përëx yi nag koo ko gis nit ki di ko def mi nga ànd ak seytaane waaye setti nañ ca lu mat juróom-ñetti yëf ne bëgg nañ ko gaawee juróom-ñetti yooyu fay bor ci la bokk boo lebee nit ki xam bor gaawal fay ko juróom-ñetti yooyu xam ganale ko ci la bokk soo amee gan bu na cëpp ca kër ga bu fa ñam nexee gaawal jox ko bu ko laaj kañ nga bàyyee koo foofaat nañ nga defoon nag di seet ba xam añ na ci àll bi am déet andil ko ñam rek juróom-ñett yooyu gaaw boo xamee bàkkaar lagg gaaw dem tuubi tamit ci la bokk waaye wala yaqula bu mu wax ne xataa yahdiyani ba ta jubalee ma allahu yàlla toog rek téye sa bakkan di fontu naan man de yàllaa ma xoowut ci boppam rek comme ni ko ñu bari di waxee man su ma yàlla baaxaloon ma baax yàlla ma baaxalul rek fa innahu naka kàddu googu koo dégg mu koy wax na la wóor ne nekk na ci moom min alamati shaqaa yi mandargaay texeat yi nag mooy ku jëm safara nekk na ci moom wal xislaani geccal mooy ku yàlla seetaan nekk na ci moom wa tamsil basirati far ji sab xol kon toog naan su ma yàlla jubalee ma jub te jéemoo fàggu njub jéemoo fàggu lu baax koo dégg mu koy wax ñett yi mi ngi ci yow mandargaay texeat yi mi ngi ci moom mandargaam geccal yàlla seetaan ko ñàkk koo defe waxati ma ngi ca moom waaye tamit gis xolam bi nga xam ne moo doon gis lu baax da mujj effacé wu tamit mi ngi ci moom tamsil basira muy far gi sab xol mooy nit koo gis ba mu juddoo dafa juddoowaale xol bu set wecc moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne kullu mawludin yuladu ala alfitra kuñ jur ku ne dañ ko jur ci set fooy blanc daal la ñëpp indiwaale boo xam ne binduñ ci dara amul benn taas soo demee na ba xas masoor góor nga wala jigéen nga bàkkaar bi nga njëkk a def day soppeeku tomb bu ñuul ci sa xol soo ko tuubut defaat bàkkaar muy gën di yokk nga defaat bàkkaar muy gën di yokk nga defaat bàkkaar muy gën di yokk day dem di dem ba tomb bu ñuul ba mujj lekk lu weex lépp su ko xasee lekk nag jeex na kenn mëntu laa waarati déglu ay kasetu caaxaan def ci sa xaalis moo lay gënal bi maanaa déglu waxtaanu wu jëm ci wàllu yàlla ki lay woo di la wax dëgg day mel ni ay jaasi la lay dóor doo ko bëgg a déglu ku lay jay rek yaa fi man yaa mel nii ngay tiitaru loolu rek maanaam mooy li la intéressé ñooñu la yàlla di wax ne kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanoo yaksibuna jóge nag musiba ko lu bon la kooku nag koo dégg mu koy wax naan yàllaa ma jubalagul moo tax jubuma su ma yàlla jubalee ma mel ni ñëpp xamal ne xolam ba lu ñuul laa ngay lekk lu weex la kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax duwul waxi caaxaan bu ko kenn di foyeeti te bari na lool ci ñi nga xam ne ay waxa boole lañ
wàccee tubay sol kabam gannaaw yàlla ma xoogut ci boppam nangam ak nangam waxambaane baax na mais waxa boole lu bëri ñoo ko yàq moo tax mu ne wala yaqula bu mu wax xataa yahdiyani ba ta jubalee ma allahu yàlla fa innahu naka loolu min alamati shaqaayi bokk na ci mandargaay texeat yi wal xislaani ak gecci wa tamsil basirati ak far gisab xol mu des nag yi nga xam ne mukallaf war na koo wattu moo tax moom lay teg ci ni ne waye jibu dana war alayhi ci mukallaf xibsu lisaanihi mu wattu aw làmmeñam gis nga làmmeñ la njëkk a tudd yi ñuy mooy yàlla yépp làmmeñ moo ci gën a dangereux ñi xëpp ci nit ñi bu ñuy dem safara seen ngóobit làmmeñ mu leen yóbbu safara wax lu la xóorut fen rek foo toll yaa ngi jëw yaa ngi xaste yaa ngi rambaaj dëgg mënoo koo wax loolu koy amul benn problème sotti na fekk na dara du ci dëgg noo jëflante nit rek yaa ngi seet noo def ba génn ci rek waaye fekk na la nga koy wax moom ma ngi ko gëm fekk li ngay wax yow dara newut ci yow ci dëgg mbooleem jikko yi ci gën a xees mooy fen te làmmeñ a koy def làmmeñ moomu garaaw gim garaaw moo tax xukkamaa wi di wax ne saxiirul jarmi mais kabirul jurmi mu ne jëmmam dafa tuuti mais tooñaangeem dafa rëy li tooñaangeem rëy tax yàlla wutal ko ñaari miir bu njëkk bi mooy ay tuñ tànkam mab buñ yëngatu làmmeñ du wax ñaareel ba mooy ay bëñ tànk déplacé wuñ làmmeñ du wax xoolal fa ko yàlla denk ni mu ruqee ñaareel ba garaaw gi làmmeñ garaaw a tax cër yim dend ak yépp bokk ak moom bopp ñaar lañ làmmeñ rek moo ñëw di benn seetal mook nopp ñoo bokk nekk ci bopp noppi di ñaar bët noonu di ñaar ay tuñ di ñaar paxi bakkan di ñaar ay bëñ di ñaar yi féetee kaw yi féetee suuf lépp loo gis mu nekk ci bopp ñaar la làmmeñ rek moo ci ñëw di benn moo tax bi alquran di wax dafa ko tudd ne benn la alam naj'al lahu aynayni ñaari bët la wax wa lisaanan waaye waxul wa lisaanayni de waaye mu tekki ne wa shafatayni kon gis nga ko làmmeñ dafa ñëw di ñaar yam dend ak yépp di benn li ko def am na ñoo xam ne seen benn làmmeñ woowu feeñ nañ ci fen wu xaw a tukkal àdduna jaxase nañ ci ak mbokk ko xaw a tukkal àdduna ña ngi cay xaste ña ngi cay jëw ña ngi cay rambaaj ña ngi cay jaxase ñooña suñu xamoon ñaari làmmeñ tukkal ñaari àdduna te comme ñaari àdduna xamul nag wenn làmmeñ doy na moo taxoon Abubakar ku ragal làmmeñ la benn bis mos na toog tëj ci làmmeñam bi di ko mbugal Umar ibn Xattaab bett ko ne ko Abubakar lu la xiir ci lii mu ne ko xanaa xamoon ne musiba mu ma man di dal sama làmmeñ moo ma ko yóbboo Abubakar dem boole ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abubakar de war ngaa wax ci moom fekk naa ko daal ma ngay mbugal làmmeñam wax xeetu mbugal wu nekk mu ne ko ba muy wax loolu rek fekk na fa benn saxaaba mi ngi toog bu ñuy tuddee maanaam Saadu laaj yonantu bi ne ko kon ñun li ñuy wax ci suñu làmmeñ nii boo ëllëgee yàlla dafa ñu koy mbugal yonantu bi ne ko dëgg-dëgg Saadu yaa féex sakkalat ka ummuka waxal yakubu naasa fi naari ala wujuhihim illa xasaayidu alsinatihim yow daal yaa féex dëgg-dëgg xanaa xamule ne nit ñi ñu ciy dem safara li ci ëpp ñépp seen ngóobi ci làmmiñ mu leen yóbbu safara téeméer bu ñu demee safara ci misaal juróom-ñeent fukk yaak juróom-ñett ñépp la leen yóbbu safara mooy lu ñu wax ci seen làmmiñ ca fen ci jëw ci xaste ci rambaaj ci jaxase mbokk ci nëxal ab diggante ci yàq ñoo xam ne dañoo waroon a àndoo kon làmmiñ nekk na loo xam ne lu garaaw la keroog loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax maanaam Saadu kon nag mu ne kon mu kalaf bi war nay wattu làmmiñam minal faxshaay ci ñaaw téef sa làmmiñ bu ki tudd lu ñaaw wal munkar ak lu xaraam munkar mooy lu bon loo xam ne bëgguloo kenn teg ci sa bët dafa ñaaw ba nga xam ne yaa ngi koy nëbb lu xaraam loo xam ne bëggoo kenn gis ko bëggoo kenn dégg ko moo tax mu ne wayajibu dana war àlli ci mukallaf xifzu lisaanihi mu wattu aw làmmiñam minal faxshaay ci ñaaw téef wal munkari ak lu xaraam luñ fakk luñ loo xam ne bëgguloo kenn yët ko wal kalaami ak wax xabiixi ju bon kalaamu xabiix nag saagaa nga ca xaftee nga ca gaaral nit ki ma nga ca yooyu yépp ci kalaamu xabiix la nit day wax ju rafet bu wax ju rafet jeexee mu noppi moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñu wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw li yasmut bi maanaam wali yasmut képp ci yéen ku gëm yàlla gëm bisab dekki ba gisab fay ba àllaaxira nay wax lu baax bu lu baax jeexee mu noppi lu baax sax kenn mënu koo jeexal mais la nga doon wax ci lu baax bu jeexee nga noppi la bëgg a wax kon bëggut a wax ne na wax lu baax mbaa mu noppi kon day mel ni wax lu baax ak noppi ñoo xam déedéet wax lu baax kay moo gën noppi téeméeri junne yoon
mais bu sa loolu baax li doon wax rek jeexee noppil bu ca tegati dara su ko defee kon loolu jara bàyyi xel la kalaamu xabiix bokk na ci gaaral nit ki toog ak nit rek bëgg koo xas wujji ngeen wala bi maanaa ay dëkkandoor ngeen wala ay doomu bàyyi ngeen wala lu kenn xamut danaay wax ne li ëpp ci doomi bàyyi jamono gi doomi bañ lañ nga toog naan ko man de xawma kan waaye sama bàyyee ma jur loolu kay boo ko waxee gaaral nga ko wan ko ne ko sa bàyyi jurul la yow wala nga ne ko man de sama doom ji dafa judd ci yoon fekk yaa ngi koy gaaralee koo xam ne nii doomam judduwut ci yoon ko kàddu gu ñaaw la taxaw tamit di xas nit ki naan njaalokat la sàcckat la nii la mel di jël sa làmmiñ di ko boyal ci deri gor ñi loolu lu bon la moo tax yonentu bi ne képp ku xaste suñ ko jàppee mu ami seede dañ koo war a caw juróom-ñett fukki yar xaste du maanaam simple ci lislaam xas nit ki dañ laa war a yóbbu ci jumaa mbaa jàkka taxaw la caw la juróom-ñett fukki yar moom naan sàngara ñoo xem xatte xam nga ne kon lu xem ak naan sàngara ci géttéen loola rëy na ku naan sàngara mandi nga mandi woo nañ la caw juróom-ñett fukki yar ku xas ab gor maanaam nañ la caw juróom-ñett fukki yar kon nag loolu lu bon la nit nay wattu làmmiñam ci wax ju ñaaw wattu làmmiñam ci xaste wattu làmmiñam ci gaaral lan ko naroon a defee nga soppee ko jéggalu yàlla nga soppee ko jàngal Qur'an nga wëlbatikoo ko def ko julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak li ci aju ba ca tegu war nay baxi wa ay maani talaaqi ngëñ ci passé nag ñaari maanaa la am mooy rek gëñ ci lu duhut yàlla la bëgg a wax ngëñ ci lu duhut yàlla ci ngëñ ci passé la taxaw wax ak nit ki ne ko gëñ naa ko ci sama bakkanu doom boo ko defee def nga lu xaraam te bokkaale nga yàlla bokkaale gu ndaw la nag gëñ naa ko ci maanaam sama buum ak sëy gëñ naa ko ci sama gañoog baay yooyu yëpp dafa xaraam kuy gëñ da ngay gëñ ci yàlla bu jeexee nga noppi waaye xamoo droit gëñ ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak li muy for xamoo droit gëñ ci benn sëriñ boo gëm ak lu muy for ñaataa fi gëñee seen sëriñ yi loolu lépp bokkaale la Omar ibn Khattab nee na yonentu dafa ñoo fekkoon ñiy gëñ ci suñuy bàyyi mu nañu man kaana xaalifan fali yaxlif billahi aw li yasmut kuy gëñati na nga gëñ ci ki bind sa baay bu jeexee nga noppi kon gëñ ci ab yonentu xaraam na gëñ ci ab sëriñ xaraam na gëñ ci sa njabootu doom xaraam na gëñ ci sa gañoog baay xaraam na gëñ ci sa buum ak pase maanaam ci sa buum ak sëy xaraam na kuy gëñal ci yàlla bu jeexee nga noppi kon ay maanu talaaqi loolu mooy menn maanaama ñaareelu maanaama nag mooy nit koo xam ne am na jabar ba pare dem fekki ab xaritam wala mu toog rek ñu nettalil ko ab xaritam du ko jabaram def yónni na ko ndox mu yéex koo indi wala wax na ko jabar ja tontu ko wala bëgg na koo wax dara jabar ja song ko moom mu taxaw de billaahi gëñ naa ci yàlla ne man de sama jabar bu ma defoon doon ma fase ko wax nga lu rëy de loolu nga wax bis bu la ko sa jabar waxee wala sa jabar def la ko fase ma moom tàbbi na bu ngeen sëyatee njaalo la ndax da nga koo xajoon te la nga ko xajoon bu caqatee xéeg rek dañ cey xaj ji fase ma kon gëñ ci fase du lu simple de nangam de bu ma ko sama jabar defoon billaahi ma fase ko nangam de bu ma ko sama jabar waxoon ma fase ko sa jabar wax la ko mbaa mu def la ko fase ma tàbbi na boroom xam-xam yi nag wuutee ci ke xamagut xam ne xamut benn xamut dara toog rek lekk maanaam lekk ba suur nettali na ko diw de li ko jabar ji def mu ne dafa am fayda billaahi su ma ko sama jabar defoon ma fase ko waaye fekk moom xamagut ñu ne kooku tamit bi maanaam bu ko waxee waxi font lañ koy jàppee duñ ko jàppee muy fase ndax lu tax ñu ne bala ngaa mën a dagg ak buum day fekk nga xam buum ku xamul buum kay mënoo dagg ak buum waaye nag boo xasoon xam buum muy buum ak sëy ba pare nag su boobaa nag nga aj ko ci dara su boobaa buñ ca xeggee rek fase ma tàbbi na kon fase buñ ko ajee ci dara buñ ca xeggee dañ ko cay ajji suñ ko ajee ci luñ xamut moom dañ koy teewal ca teew ba ci saasa taxaw wax sa jabar ne ko sama baay bu newut aljana fase naa la kooku moom ci saasa ñàkk nga soxna ndax sa baay nekk gi nekk aljana mbiram xëy bu la xamuñ ko diw de bu texewut fase naa la kooku xamuñ ko dañ lay ñàkkaloo jabar ca saasa waaye boo ko xajee ci luñ xam nag niki bu tawut suba niki maanaam bu nangam ñëpp si wut suba wala boo dëggatee kër diw wala boo waxateeg diw wala bu ma la gisatee nga jëflanteeg diw wala boo bokkatee ci natt sàngam nga wax ko bu ko xasee def rek nga xaj ca fase bu ko xasee def rek fase ma tàbbi na kon nag koo xamul xam-xam warul xéegal fase ci lu ñuy xaj ndax bu ca xeggee fase ma tàbbi na nga fàtte ko mën naa xam continuer wala yaa ko tey di sëy ak sa soxna fekk da ngeen di njaaloo
kon nag loolu jara bàyyi xel la moo tax mu ne wa aymaani talaaqi ak ngëñ ci passé bokk na ci yi ñu war a baax wantihaaril muslimi gëdd jullit ab jullit kenn du ko gëdd jullit da ngay wax ak moom wax ju nooy rawatina jullit ba bu dee ab laajkat nga ne waaye kii moo mën a yalwaan kii moo mën a saraxu guddeeg bëccëg di lambar yi laaj rek kooku baaxut de sarax ko soo ko mënul nga noppi moo tax yàlla waxoon yonent bi ne ko wa amal yatiima falaa taqhar mais wa ama saa'ila falaa tanhar bul di gëdd jirim bul di maanaam gëdd ki nga xam ne laajkat la boo amee jox ko soo xamut nga noppi loolu nag bu ko waxee yonent bi ñun la ko bëgg a wax ñu bàyyi ci xel mindeef yépp ñi ci gënoon a boñ seen jamono mu doon Firawna ñi ci gënoon a baax seen jamono mu doon yonent yàlla Muusa Firawna la muy bon ba yàlla yónni Muusa ak Haaruna ci moom dafa ne du ngeen demee wax leen ko wax ju nooy nit da ngay wax ak moom wax ju nooy lu ne mën na ko moo tax mu ne wa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha kon nag ki gën a bon ci nit ñi bu yàlla yónni ki gën a baax ci nit ñi ci jamonoom ne ko wax leen nag moom wax ju nooy kon xam nga ne wax ju nooy xam na solo ba ca tegu yàlla wax ak ñu ci alquran ne yéen nit ñi laay wax leen wax ju rafet ci nit ñëpp wa qulu linnaasi husnan dee leen wax ju rafet la ca gën a yéeme dafa wax ne wax leen wax ju rafet ba pare door a wax ne wa aqimu salaata bu ngeen waxee wax ju rafet ba pare ngeen door a dem julli ci kon nga déggee ci ne dangaa war a rafetal sa làmmeñ ñoŋeel ko xas ci bañ cee xaste bañ cee gaaral bañ cee fen bañ cee jëw bañ cee xaste door a dem julli ji waaye baxee koo ca jàkka ja boyal sa làmmeñ ci deri gor ñi la nga jëlee woon ci jàkka ji lépp yàqu na boo lëggee boo ko danga koy faye ba pare sañu lay topp waaye xoolal yàlla mu ne wax leen lu rafet ba pare door a dem julli ji kon loolu lu xam solo la lu jar a baxee xel la kon jullit kenn du ko gëdd wa ihanatihi ak doxadal ko ab jullit kenn du ko doxadal nit ku nekk bindab yàlla nga war a xool ci moom la mag ma waxoon mu ne man bañ yombut ma ñu ne ko lu tax mu ne nit ku nekk liggéeyab yàlla lay xool ci moom nit nag booy xool liggéeyab yàlla ci moom doo ko mën a bañ kon nag bul doxadal kenn bari na koy doxadal di ko xeeb fekk moo la gën ci yàlla bari na koo xam ne yaakaar nga ne yaa ko gën fuuf ngir sa aw askan wala nga foo ne yaa ko gën ngir sa njàng wala ngir nga foo ne yaa ko gën ngir sa ndomba tànk te fekk moo la gën kon bul doxadal kenn bul xeeb kenn bul gëdd kenn mën ngay gëdd kenn wala ngay xeeb kenn wala ngay doxadal kenn fekk na kooka bokk na ci góor yàlla yi kon loolu dafa jar a bàyyi xel te loolu lépp yàlla danay jël melaw di ko solal nit muy wër di laaj wala muy wër di jaxasoog nit ñi nga gëdd ko mbaa nga yedd ko jarat bi ko yàqu dootoo mën a defarooti mukk sa julli ak xoor yi dootul mën a defat dara kon nag koy dajeeg jàppal ne mooy waaja bu yàggee nga dajeeg waaja waaye koo gis rek xeeb ko ngir yéreem yu sagar ya dana bari borom ñaari sagar yoo xam ne lu mu gëñ dogu ko ci yàlla loolu dana am wa sabbihi ak saaga ko ab julit kenn du ko saaga te ku saaga nit ki yaa saagalu say waajur yonent bi nee na bàkkaar yi ci gën a mag bokk na ci nit kuy saaga waajuram saxaaba yi ne ko nit ni muy toogee di saaga waajuram mu ne kay mooy mu saaga waajuru jàmbur kooka fayu su boobaa moom moo saagalu waajuram kon nit ku fonk yaayam mbaa mu fonk baayam du saaga waajuru jàmbur bokk na ci bàkkaar yi gën a mag moo tax sax hadis bi ñëw ne sababul muslim fusuuq saaga wanteeg jullit ko gën a topp la ak mbon la kon saaga baaxut wa taxwiifihi ak ragal loo ko fii xayri xaqin ci lu duhut dëgg shar'iyyin bay ko jóg yoon nit ki boo koy ragalloo ko dëgg yàlla ji rek waaye bu ragalloo kenn dëgg joo xam ne maanaam loi boo xam ne ay nit ñuy xelaat ñu mën a jum ñoo ko fi tëral waaye boo koy ragalloo ko ne sharia bii yàlla wàcc ci yonantu bi dañ cee wax ne képp ku sàcc dañoo war a dog sag loxo bàyyi ko xel kon ci sàcc sharia bii xatti na ne képp ku njaaloo te amagoo soxna dañ laa war a yóbbu ci jàkka dóor la téeméeri yar soo ko defee fekk xam nga soxna dañ laa war a yóbbu ci jàkka gasal la maanaam am pax dugal la ca sotti la ay xeer ba nga dee ñaata néew fii dox loolu nga ragalloo ko mu mën koo baxi kon ragalloo ko yoonu sharia mais bu ko ragalloo lu dul yoonu sharia naka noonu ragalloo nit ki tamit bokk na ci soxna si bu nekkee jëkkëram bu dara manqué ci kër ga bu mu ko ragalloo nag ko waxee ci xibaar bu rafet jabar ji tamit jëkkër ji tamit di wax ak soxna si ci waxin woo xam ne wu rafet la waaye xam na ñoo xam ne bala ñoo xam lu leen neex rek ñu yóbbu sa fit wi kooku baaxut
nit ki yekk sa jëkkër mu toog di wirdo nga taxaw ne ko yaa ngi toog yaa ngi wirdo rek waaye saa ko ceeb bi jeex na de kooku fit wa dem na nekk fii di wirdo rek waaye gaz bi jeex na de loolu yóbbu nga fit wa su boobaa nag kon dangaa koo war a waxee waxin woo xam ne wu rafet la kon nag yooyu ni bàyyi ci xel wooyu yëpp dana war a xale ci mukallaf xifsu basarihi wattu gisam xane nazari walis lu xool ilal xaraam yi jëm ci lu xaraam ab julit war nay jël bët yi ko yàlla jox muy ak leer gum fayut benn facture mu fexee ba cay xool lu yàlla gërëm sante ko yàlla mi ko jox bañ ci xool lu yàlla gërëmut mën na caa xool kaamilu alquran mi nga xam ne yonentu nee na ñeenta ngi nii boo koy xool ñi bindal la yool mu ne alquran boo koy xool donte jàngoo rek ñi bindal la yool kaabak yàlla ga boo koy xool donte wëroo ñi bindal la yool say waajur soo leen ni xool donte yëkkati woo dara jox leen ñi bindal la yool boroom xam-xam boo koy xool ak màggal ko wekk ko ñi bindal la yool kon nag yu yooyu moo jara baril xool bañ a xool ci ñuy fecc bañ a xool ci ñuy fo bañ a xool ci ñuy moy yàlla bañ a xool ci lu ñu desee wala ñu def ko ci fenn lu ñaaw di ca génn ñi génnee seeni awra loolu dafa xaraam ak jullit warut koo xool moo tax mu ne kon say bët yi wattu ko nga ciy xool lu yàlla gërëm bañ cee xool lu yàlla xaraamal wala yexilu du dagan loxoo ñeel mukallaf an yanzura muy xool ila muslimin ci jullit bi nazratin ci xoolit tuusihi gub dana lor ko jël ab jullit romb la nga koy xool rek am na ñoo xam ne dañoo mën a xoole ba dañ lay xool ba boo doon dox sa tànk yi dana mujj jaxasoo kooku baaxut xool bu li lore bokk na ci nga tabaxee sa kër gi façon tabaxin woo xam ne kër gi nga jàkkaarloo yaa ngi leen tiim bu ñuy lekk nga leen di xool bu ñuy tëdd di féexul nga leen di xool bu ñuy sangu sax mën nga leen a xool loolu lépp xool guy lor la kon moo tax ñi war a bàyyi xel ci plan wu tabaxin yi bañ di ci lorante kon nag xool guy lor jullit dafa nekk loo xam ne lu bon la kon loolu lañ ci bàyyi xel moo tax mu ne dagganut ci nit ki muy xool boo xam ne da koy lor ñu ne faw mu ne ilaan yekkondere mu nekk faasiqan di ko gën a topp ab kàccoor kooku sax waxuma la xool mais fa yajibu dana war hijraanuhu tong ko faasiq mooy koo xam ne day def bàkkaar yu mag yi di ko feeñal ngi sàcc di ko ndamoo di njaalo di ko ndamoo di fen di ko ndamoo di xaste di ko ndamoo lu ñaaw lu nekk ma ngi koy def kooku kay waxuma la xool mais soo ko manee nga man koo xoo waar ko ngir mu mën a baxi lu bon li muy def wala nga yóbbu ko ci xaakim maanaam ñi mën a fudd ndigam teg ko ci yoon def ko su fekkee mënoo ko nag wala nga xam ne boo ko waxee du jariñ dafa féttéerlu kooku moom ba ko bu ko sax jëflantee teg moom bul àndatoog moom melal ni ku ko xamul ndax kat bala laa jikkoom ju bon ja mu wàll la ko moo tax mu ne kooku tong ko rek ba ko wooy jib dana war xale ci mukallaf xifsu jamii jawaari yi mu wattu mboolem ay cëram mastataxa kem kattanam juróom-ñaari cër yi la yàlla sédd benn bu nekk nga di cay def la ca yàlla bëgg sa bët yii xool ci lu yàlla gërëm sa làmmiñ wii wax ci lu yàlla gërëm sa biir bii dugal ci lu lew bañ cee dugal lu lëw te fekk lewut sa pëy mii jox ko ku yàlla wax la nga jox ko bañ koo xeñ ku la yàlla jox fon nga ko koo jox sa loxo yii téye ci lu yàlla gërëm bañ cee téye lu yàlla gërëmut sa tànk yi dox ci jëm ci wuy ji jàkka wuy ji conférence ya wuy ji jotaay yi yàlla gërëm bañ cee dem ci lu yàlla gërëmut sëñ Mama Sambe Mbàkke daana wax ne mën a dox baax na mais dox ci jëm ci lu baax moo baax waaye mën naa dox lu ñu wax nga ne acca nañ dem bala ngaa dem dangaa war a xam ci li ngay war a doxi lan la kon nag yooyu yëpp dafa nekk lu jar a baxi xel da ca tegu wa an yuhibba muy bëgg lillaahi ngir yàlla wa yabghuda muy bañ la hoo ngir yàlla booy bëgg nit ki bëgg ko ngir lim bëgg yàlla booy bañ nit ki bañ ko ngir lim bañ yàlla waaye bul bëgg nit ki mukk ngir rek lu bon lu mu xam ne dafa koo man nga bëggee ko ca noonu te fekk loola yàlla gërëmut ko léeg-léeg sax nit ki da nga ko bëgg ba bënnee nopp jaaroo noppam nga bënn ko di ko toppandoor xam nga loolu baaxut góor warul takk jaaroo nopp mu takk ak ceen nga takk ceen góor warul takk ceen mu takk leneen nga takk ko kooku tamit baaxut kon booy bëgg nit ki bëgg ko ngir lim bëgg yàlla sooy bañ nit ki bul ko bañ ngir sa bakkan mais bañ ko ngir lim bañ yàlla wa yardaa nay gërëm lahoo ngir yàlla wa yarda ba muy mer lahoo ngir yàlla bul mer mukk ngir sa bakkan bul gërëm mukk ngir sa bakkan waaye booy wax waaw na fekk sa waaw ga dëppoog waaw ak yàlla sa déeréet tamit na dëppoog déeréeti yàlla wa ya'muru nay digle bil ma'ruf ci lu baax wa yanha muy tere anil munkari ci lu xaraam lépp lu bon nga tere ko lii nag warul ñëpp fardu kifaaya la
digle lu baax tere lu bon war na borom xam-xam yi wàcc ci nga xam ne xamuñ ndax ku xamut mënta digle warul borom xam-xam yépp de war na ñi nga xam ne bu ñu waxee ñi déglu leen waaye warul wàcc ñi nga xam ne bu ñu waxee kenn du leen déglu waaye war naa ñi nga xam ne bu ñu wane woon tey buñ ne nañ kenn du fi feccee ñi faat bakkan kooku warul digle kon nag ñii la war waaye ñeeti mi la wàcc ñi bàyyi ci xel nag wàccee digle lu baax tere lu baax nag digle lu baax ak tere lu bon lu xam solo lu ci man ci góorgóorlu na ko def tàmbalee ko ci sa njaboot ci say doom sa jëkkër sa soxna say dëkkandoor loo ca mën nga def ko moo tax mu ne wa ya'muru nay digle bil ma'ruf ci lu baax wa yanha muy tere anil munkar ci lépp lu xaraam lii nag ci laay tëjee ci nga xam ne mooy li xaraam ci mukallaf moom laay bëgg a ñëw nii wax ko nag daal di delloo leen kàddu gi li ngeen ci am ngeen mën ñu koo dolli ay jikko yu bon la ñu war koo baax moom la bëgg a wax si nii mu ne wa yaxrumu dana xaraam àlli ci mukallaf alkasibu fen gis nga ko moom la njëkkee jikko yëpp fen moo ci gën a xées nit ki bu capable pour mën a fen capable na pour def lépp moo taxoon benn waaye bi ñëwee ci yonantu bi tuub ku dëggu la nag ne ko nag li lislaam tere lépp mënuma koo bax tànnal ma ci benn ma ba ko waaye lépp mënuma koo bax yonantu bi ne ko fexeel dimbaleem ba fen waaje bu demee bëgg naan sàngara bëgg njaaloo bëgg def loolu ne su ma ko defee kat dem yonantu bi ne ma loo def tey ma wax ko lu wuuteeg lii fen naa te tere woon na ma ko su fekkee wax naa ko tamit danaa ci xam kersa mu mujj ba naan sàngara noonu la mujj def ba bàyyi sàcc noonu la mujj def ba bàyyi xeeti bàkkaar yépp mu ñëw ci yonent bi ne ko daal yow benn buntu rek nga ma tëjal buntu bi nga ma tëjal mujj tëj buntu yépp buntu fen bu xasee tëju ci nit ki buntu yépp yu bon yi day mujj tëju ci kanamam waaye buntu fen bu xasee tijjeeku ci nit ki buntu yépp day mujj tijjeeku ci sa kanam moo taxoon yonent bi de sallallahu alayhi wasallam daan wax ne iyaakum wal kisba fa inal kisba yahdi ilal fujur wa anal fujur yahdi ilal naar mooy tandiku leen fen ndax fen du dañ di ñor di nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci ak kàccoor kàccoor du dañ di ñor di nit ki di ko bamax ba yóbbu ko digg safara kon nag fen nekk na loo xam ne lu bon la fen nag du dara lu wax lu dëgg rek lii rek mooy fen wax lu xamul daal mooy fen waaw dañoo gën a foorante nag maye nañ nag ñeenti fen maanaam nit kuñ bëggoon na lor jàllar bi ku buñ ko jàppee dàqe nañ ko yàq xalalam mbaa buñ ko jàppee faat bakkanam ñu ñëw laaj la anamu nga sànni leen ci yoon ne leen mi ngi aw ndeyjoor fekk mi ngi jaar càmmooy woowu fende dagan na baax na ndax loolu bakkan da caa xaju mbaa xalal fen wi nga xam ne tamit moom maanaam dañ ko dag baax na dagan na mooy ñaar ñoo xam ne dañoo meroo kenn ku nekk bëggut a gis moromam nga sol sa daal lu juboo dem gis kenn ka ne ko wallahi sa waay laa jógee léegi aka laa bëgg guddeeg bëccëg lu baax rek lay wax ci yow mënul toog jotaay mukk sa tuddut la su ma sañoon daal li nekk ci yow lépp nga bàyyi ko aka laa bëgg moo ma yónni sax ci yow boo mënee am dara nga jënd ko guru wala dara ne ko moo la ko jox ngir baaxalu la àq demaat ca ka ca des ne ko sa waay laa jógee léegi aka laa bëgg fekk na nag kenn ñoom ñaar sax gisoo ci kenn waaye yow bi nga koy def dangaa jublu woon ngir bëgg rek ñaar ñu juboo kooku moom aw fen la mais lu baax la lu ci man nit na ko def ba ca tegu nag mooy fenal sa soxna kooku nag moom dagan na mais dañ koo sib maanaam di ko fenal rek bëgg mu gën laa bëgg moom kay maa ngi toppatoo ay projet bu sottee dig nañ ma fële ak kër dig nañ ma fële ab oto moom kay bu neexee yàlla bu ñëwee li ma la diggoon lépp naa la ko ci def fekk feni kese kooku nag moom dañ koo sib waaye nag bu gënee bëri sax gën a bon nu mu gën a bëree gën a soof kon nag yooyu nañ koy bàyyi xel yeneen yi ci des yëpp nag ci fen yi baaxul wal xiibatu ak jëw nag saxaaba yi laajoon nañ ko yonent bi ne ko waaw li ñuy wax ci nit ki su fekkee dëgg na nag mu ne ko loolu mooy jëw ak diw dafa ñaaw ñu ne dafa ñaaw mu ne loolu nag mooy jëw waaye su fekkee ñaawut ngeen ne dafa ñaaw gannaawam boole ngeen fen ak jëw waaye li ngay wax ci nit ki buy dëgg su boobaa na lay door a nekk jëw nag aka bon mbonam gi alquran mi ngi koy nettali ba koy niraleeg sa moromam nit mu médd nga tiim ko di ko lekk ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayitan lu mu ca teg fa karihtumuhu ñaaw ak jëw yaa ngi koy xamee ci sayyidatuna Fatima dafa mos a toog benn jigéen romb ko mu ne waaye jigéen gii mbicca malaanam mi mu xoddoo ak a gudd lii rek la wax ndeke yonentu bi moom yàlla xamal na ko lépp mu xoo ko
mu ne ko doom demal nga jéem a waccu mu ne ko naka laay waccoo te sama xel teeyut mu ne ko demal nga loocu mu loocu am lumbu génn ci moom wu ñuul kuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li ma lay jur ak li ngay nekk sangu jigéen ñi lumbu wii bu reesee woon ci sa biir kenn mënu laa tere dem safara te yaa ngi ko jëlee ci jigéen gi la romb nga ne mbiccam malaanam ak a gudd tey nag li hëpp ci ñun rawatina suñu jigéen suñu xañee jëw lañ koy reesalee suñu ndékkee jëw lañ koy reesalee suñu reeree jëw lañ koy reesalee mën a jëw ba nga xam ne ñetti nit sax bu ñu àndoon tey kenn ka posetam wadd bala koo for ñaar ña nekk ca moom nangam ak nangam kon jëw nekk na lu bon nañ koy bàyyi xel lu bon a bon la ba ca tegu ci jikko yu bon ya wan na miimatu mooy rambaaj rambaaj nag mooy gis ñaar ñoo xam ne dañoo ànd jëkkër ak jabar la xarit ak xaritam ba la doom ak waajuram la ngay wax ak a dox ak a jëf luy yàq rek tey yaa nga fële ëllëg yaa nga fële nekk koo xam ne toujours yaa ngi yàq rek loolu jikko ju bon la ba ku ko jikkoo safara nga jëm yonentu bee ko wax ci xadis boo xam ne ñetti baat la xadis ba mu ne laa yadxulul jannata nammaamun mu ne rambaaj kat dugg aljana ku demul aljana safara nga jëm moo tax mos naa dem ci ay xarmeel ne yàlla xamal na ma ne xarmeel yi ñaarang fi yàlla mi ngi leen di mbugal ñu ne ko kenn ki lim def ba yàlla di ko mbugal mu ne kenn ki dafa nekkoon koo xam ne bu tuuraan ndox daanul ferlu tuur ndox rek wesu dem julli ji fekk saw ma jeexut kooku baaxut demal ba lépp jeex nga ratt ko ba lépp jeex dara desatut nga door a wesu door a dem julli ji mu ne ñaareel bi mooy koo xam ne nag dafa daan rambaaj nit ñi di dox di jaxase di yàq moo tax tamit ma nga safara kon jikko la joo xam ne ku ko jikkoo rek safara nga jëm ba ca tegu nag mu ne wal kibru mooy rëy nag xéem sa bopp rek waaw xeeb nit ñi moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqala zarratin kibri mu ne aljaana moom du ko dugg koo xam ne ni vérifié nañ xol ba lu toll ni peppab zaratu nekk ci moom ci rëy ñaataa fi rëy ñi fal la ngay rëy foo ne yaa gën nit ñi yàlla jox la xam-xam ngay balbalu ci kaw nit ñi foo ne yaa leen gën yàlla jox la alal nga foo ne yaa gën nit ñi yàlla jox la askan wu rëy wu rafet nga foo ne yaa gën nit ñi kooku ku ko def ku rëy nga te ku rëy du dugg aljana moo waral rëy nag yonent bi firi na ko nee na ñaari ku muy sa jikko rek rëy nga mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi mooy rëy koo xam ne boo ko waxee dëgg day mel ni ab taawam nga ko rayal xam na nit ñoo xam ne mën nañoo wax dëgg mais bëgguñ ku leen wax dëgg soo ko waxee dëgg rek mu mel ni da nga ko rey saa waaye dëgg neexul mais li nga nekk du dëgg soo ko waxee rek mu gis boppam kooku kum nekk ci yow da ngaa rëy ñaareel bi koo xam ne da ngaa gis sa bopp ca kaw gis nit ñi fa suuf kooku tamit ku rëy nga ñaar ñii mooy rëy batarul xaqi waxamtu naas ñaar yi la ko yonentu bi firee kon rëy ngoog ba ca tegu mooy wal ujbu ak xaaw mooy xéem sa bopp loo def jàpp ne yaa ko fi dàq boo nekkee ab benn entrepreneur ku tabax kër gi nga ne ah kii maa ko tabax billahi li ma ci def ñu ne kii ah tabax yi dafa baax bi kay ni ma ko liggéeyee xéem sa bopp jàpp ne yow raal yaa fi dàq tabax ci àdduna bi boo dee am mécanicien yaa ngay xéem sa bopp ci mën a defar oto ku ñu wax nga ne xamul dara naka noonu boo dee ab jàngkat yaa ngi xéem sa bopp ci xam-xam ku ñu wax nga ne xamul dara bu fekkee yaa ngi nekk tamit liggéey boo mën di liggéey rek yaa ngi jàpp ne yaay ki ko gën a xereñe yaay ki ko gën a man xéem ci sa bopp naw ci sa bopp xeeb ci keneen ku dul yow uj bu mu ngoog mooy xéem sa bopp mag ñi di koy firee xaaw ndax loolu day waral naagu nag day waral daagu day waral ñi raw la ba ca tegu mooy wariyaawu ngistal loo def bëgg nit ñi gis ko kooku nag yi gën a xées ci jikko yi la bari na kuy maye lool ñu ne diwa tabe rajo yi di ko ŋawtee guddeeg bëccëg nit ñi naan diw ni manee maye fekk ngistal rek moo tax alquran daan wax ne bu leen yàq seen alal yi ci ñett laa tubtiloo sadaqaatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maalahu riya annaas yàlla ne na joxe xalal ñett rek moo ko yàq saa yoo dimbalee nit ki jàllar bi ko tofal ko kàddu ñaax ko yàqu na wala nga dimbale nit ki déggale ndimbal la koo xam ne moom mi nga dimbale bëggutoon kooka yëg ne yaa ko dimbale ah diw xanaa gisuloo xeme bi buy jag gannaaw yàlla maa ko dugal sama loxo de maa ko lebal ci sama client ba nekk aslem maa ko defal nangam lu ne nga nekk wax te moom moomu ma ngi doon denc personnalité am bëggutoon kenn yëg ne yaa ko dimbale soo waa yàqu na
ba ca tegu nag mooy joxe ngir ngistal rek bu la nit ñi jox gisee nga maye bu la kenn gisut doo maye ngistal kat foo ko fekk la ko gën a jege du ca man dara lu ko sori rek lay man day nekk sàmba alaar moo waral yonentu bi daan wax ne yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne ana aghna shuraka'i ani shirki bu yowmal qiyaamee ña doon ngistal ci julli ngistal ci xoor ngistal ci joxe alal ngistal ci bëri yoonu màkka ngistal ci wax ju bëri boo lëggee day wax ne dem leen ca ña ngeen doon ngistalal ñi fay leen ñoo nge duñu leen mën a fay ñi boole tàbbal leen safara kon nit ki lu muy def na yàlla tax wa sumaati ak ndéggtal mooy safaandam ngistal mooy loo def loo wax bëgg nit ñi dégg ko loo jëf bëgg nit ñi yëg ko soo sañoon daal nit ñi ci yow la ñuy xëy di wax ci yow la ñuy gontuy wax waaye loolu lu muy jariñ kon nag nit ki li muy def na yàlla tax bu ko yàlla xasee seede jeex na bu ko yàlla xasee dégg bu ko keneen déggut jeex na kon ngistal ak ndéggtal jikko yu bon la ba ca tegu nag mu ne wal xasadu ak kiñaan moo gën a bon ci jikko yi iñaan nag boo ko doon définir mooy xéewal gu yàlla def ci nit nga bëgg mu baxee koo ci moom ñëw ci yow mbaa mu baxee koo ci moom jëm ci keneen mbaa mu baxee koo ci moom yàqu donte yow jëriñoo ko moom jëriñoo ko lii mooy xañaan moomu nag bokk na ci jikko yu gën a bon ndax kontur yàlla la nit ku ne li nga xam ni mayoo ko sa bopp buy xam-xam mayoo ko sa bopp buy aw askan mayoo ko sa bopp buy xalal mayoo ko sa bopp buy ndomba tànk mayoo ko sa bopp yàlla la ko jox boo ko xañaane nit ki nag dafa mel ni dangaa wax ne yow yàlla dangaa juum kii warutoon a xam lii koo moo waral ku koy def dangaa kontur yàlla moo waral na mu nekk bal boo xam ne buñ dóor ci miir la min ka ilayka la yaa ko dóor waaye ci yow la jógee ko ci yow la dellusiwaat moo tax saa yoo añaanee nit ki toujours yàlla da koy gën di yéege yow di la gën di xéesee léeg-léeg nga gis nit ki jeex léeg-léeg nga gis nit ki foo tollu yërëm ko foog ne dañ koo def dara fekk lam doon añaane moo dellusiwaat ci moom moo tax danaay wax ne xeeti mooy yàlla yépp am na bànneex ba mooy iñaan njaalo li muy bon bon xam na bànneex naan sàngara li muy bon bon xam na bànneex sàcc li muy bon bon boo rawee xam na bànneex waaye iñaan moom safara wuy lakk sa xol la ëllëg mu lay juralaat safara moom bànneex amut ca lu bon la su ko defee nag kon lu jar a baxi xel la iñaan danaa ci indi xisa boo xam ne ulamaawu tafsir ñoo ko indi boo demee ci Ruhul Bayaan fekk ko ca benn aalim dafa gisoon benn waaye daal jege buur bi lool buur bi bëgg ko lool di ko jox ay teraanga yu bari benn waay ñëw añaane waa ji lim jege buur bi dem ci buur bi ne ko yow haadi mii nga jegeel sa bopp ku la bañ la bañ na ko bay wax ne sa gémmañ dafa xasaw ma ne buur de nim réyee ku ne ko sa gémmañ dafa xasaw xam nga problème buur bi ne ko nu may def ba xam ne moo ma ko wax mu ne ko mën naa la koo xooxal léegi buy ñëw da nga gis mu dëpp gémmañ ga waage ne ko kon waxal waa ji ne ko na ma wuy si une heure pile waaju iñaan ja dem invité ku nga xam ne moom la iñaanee ñam woo xam ne dafa am soble xaaraan ñu lekk ba ci digg ba mu des daal 20 minutes mu ne ko fàtte naa buur mu ne nga wuyu ko une heure pile waaja yàkkamti presque ba raxasu wut galax ndi ko wut dem rek wuyu ji buur ba di wax ak moom buur ba wax ak moom mu jël gémmañ nga dëpp ko ca buur bi yëngal bopp bi ne ah kon ndeke liñ ma doon wax ci kii li ma koy jegeel sama bopp lépp ndeke nii la ma xeebee buur bi daal keroog dafa mer ba bind ci loxol boppam te buur bi musul bind ci loxol boppam lu dul muy maye waaye lu muy def lu dul maye bu koy def da koy bindlu waaye keroog dafa mer ba bind ci loxol boppam bind benn jaraafam leetar ne ko ki lay indil leetar bi bu ñëwee rayal ma ko feesal ma ko jël der ba feesal ko ak xetax yónnee ma ko waaja jël leetar ba rek buur ba jox ko mu génn rek ci buntu palais bi rek ko iñaane fekk ko ca buntu ba ne ko waa lu la buur wax mu ne buur bi rek moom bindal leetar bi mu ne ko moo ko bind ci loxoom mu ne ko moo ko bind ci loxoom mi ngi nii te moom xam na ne buur bu bindee ci loxoom rek day maye mu ne ko waa doo may sa leetar bi mu ne ko leetar nuñ koy maye mu ne ko danga ma ko jox de moom di man mateeg waaja ba nangu leetar ba ci moom gis adresse ba jël ko dem ca dëkk ba adresse ba nekk mu dem jox ko jaraaf ja fa nekk kooko xool leetar ba firi ko jàng ne ko dafa ne naa la rey de mu ne ko du man de borom leetar bi la wax dafa am ci ku ma ko jëlee mu ne ko man de xaw ma ko moom leetar bi dafa ne ki indi leetar bi rek te yaa ko indi mujj ray ko jël maanaam jëmm ja feesal ko ak xetax der ba yónnee ko buur ba ñu teg ay fan buur bi gis kam ray loxoon ne ko waa yow lu tax deewoo mu ne ko nu may def ba dee mu ne ko yow ñi wax ma ne yaa wax ne sama gémmañ a xasaw ba ma bind sama jaraaf bi leetar pour mu rayal ma la ba andil nañ ma jëmm juñ feesal ak xetax ma foo ne yow la mu ne ku la ko waxoon mu ne ko diw
mu ne ko diw moom waxoon ma ko mooy ki nga xam ne dafa maa invité woon ñam wu am soble xaaraan may lekk ba ca digg ba mu wax ma sa audience bi ma dog ko ñëw wuy si la di wax ak yow ngir bañ bi maanaa sama gémmañ gi xasaw gi jël yegsi ci yow ma jël sama loxo bi dëpp ko ci léegi daal lii rek la woon fekk moom yàgg naa dénk buur bi ne ko ah ku la def lu baax fay ko lu baaxam ku la def lu bon baxi koog lu bonam la buur ba nag fàttali ko lim ko doon jàngal kon iñaan bal la boo xam ne boo ko dóoree ci yow lay dellu si waat jikko yëpp moo ci gën a yées añaan a ngoog moo tax yonent bi daan wax ne iyaakum wal xasada fa innal xasada yaakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab mu ne mooy tandiku leen iñaan ndax iñaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee mat ba ca tegu ci jikko yu bon yi wal buxdu mooy bañ jullit ci sa xol bañ nit ki ci sa xol mooy tey nit ki bu amee naqar yaa ngi ko koy jaale waaye fekk sa xol baa ngay tëgg tama ci kontaan xam na ñoo xam ne noonu lañ mel waaye siggil ma sa njaboot gi sa kii nga xam ne moom nga wàññeeku waaye damaa déggoon da ngaa yàqule fekk na moom ma ngi ca kontaan xol baa ngay kontaan bu lay wan gannaaw rek ne kii lii mënu koo ñàkk dal dafa iñaan kii lii mënu koo ñàkk dal nangam ak nangam kooku mooy buxdu bañ ci xol ñetteel ba ca tegu bokk na ca waru yetul faddali xool bëtam ngëneel alal xayri ci keneen koo gis foo ne yaa ko gën nit ku baax dafa war a jàppee boppam la Hakim ba waxoon mu ne nit ñi ñett lañ ki nga mag ki la mag ki nga maase ki la mag xool ko ne moo la gën ndax moo la fi gën a yàgg moo la ëpp lu mu def ci lu baax ki nga xam ne yaa ko mag jàppal ne moo la gën ndax yaa ko fi gën a yàgg kon yaa ko gën a bari ak caay-caay goo def ci kaw suuf ki nga maaseeg jàppal ne moo la gën ndax da ngay wan ne sa mbon gi ak sa caay-caay gi yow xam nga ko mais mbonam nga moom ak caay-caayam gi xamuloo ko kuy xàttee nii nit ñi doo jël kenn ne yaa ko gën wal xam su ak piis di jëw nit ñi ci say bët walam su ak regeju mooy bët nit ñi ci maanaam jëw leen ci regeju mbaa ci loxo kook jigéen ñi ñoo ma ko gën a xam di wax ak nit rek am ku dox seen diggante nga piis ko lu bon la wala maanaam nit ki wan la gannaaw rek nga jël sa loxo rek sànni ko boole koo ŋóobi ko kooku mooy lamsu beneen bu njëkk bi nag mooy xamsu moo tax wal xamsu ak piis wala lamsu ak regeju kooku moom bon gi mbon a tax sax yàlla am na xur wum xadu ci safara wax ko ci alquran def ko ci saari suuf yi ne ñoo cay dugg moo tax mu ne waylun li kulli hummasatin lummasa lu bon la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi nga xam ne alhammaasuun wal lammaasuun wal maasuuna bin namima albaaquuna lil buraay al ayba yuxsaruhumullahu fi wujuhil kilaab mu ne ñi nga xam ne fu ñu toog ña ngay regaju di jëw seeni bët di jëw ci seeni loxo di jëw ci seen yenn cër yi boole kook dox di rambaaje nit ñi boole kook di sàkkul gor yi nga xam ne amuñ ayib ñi di toog di leen ni yàq seeni der mu ne ñooñu bu yowmal xiyaamee bu leen ni yàllay dekkil dañuy amee jëmmi xaj dootuñ dekkeeg seen jëmmi nit ña mais melokaane xaj la ñu yore kon loolu lu bon la ba ca tegu nag wal xabasu ak fo nag dafa sakkan fo moom ñett rek moo ci dagan yonentu bee ko waxal boppam sallallahu alayhi wa sallam yonentu bi nee na kullu lahwin yalhul mu'minu baatilun illa salaasa mulaaxabatu rajuli imraatahu wa ta'dibu farsihi wa ramyuhu bi qawsihi yonentu nee na bépp fo bu nit di fo bu dul ñetti fo yi xaraam na ñu ne ko ban ak ban mu ne nit kuy fo ak soxnaam ñu ngay fo ci dawante di seet ku dàq daw ak ci dàq tëb comme na ko daan yonentu bi daan defeek sayyidatuna Aïcha léeg-léeg mu raw ko léeg-léeg kee raw ko mu ne ko haadihi li tilka raw gi mooy raw gi ma la rawoon kooku dee dagar na ba ca tegu mooy nit kuy tàggat aw fasam di ko jàng ngawar di ko foyee kooku dagan na ndax dañoo bëgg boo liggéey bu jullit ñi xeexi ngir lislaam fekk yow man nga ngawar ba ca tegu mooy di maanaam fo ngir ci ay fett wala ay xala wala ay këno wala bi maanaam ay xeej ak i fetal pour jublu ca maanaam jub loxo boo liggéey bu xeex amee nga bokk ca ñay jam ñetti xeeti fo yi de daggan nañ waaye nag fo moo waxati mu dul ñett yi dafa haram moo xam concert la bu yeneen ya ak yéen meññ yépp dafa haram fecc la ndaga la yeneen ya ci xaju yépp boo waxati rek haram na kon nag foxa ngoog wa suxriyatu ak reetaanu xol mooy xeeb nit rek alquran wax na ko laa yasxar qawmun min qawmin ase an yakunu xayrun minhum wala nisaa'un min nisaa'in ase an yakuna xayrun minhunna
bari na koy xeeb di ko ree ci sa xol fekk na moo la gën ci yàlla moo la ëpp cër ci yàlla ba ca tegu nag wasina mooy njaalo kon gis nga ko bu mu njëkk a wax rek moo gën a xaraam ba muy détaillé njaalo la mujj yi yépp ma wax muy fen jëw rambaaj ak ya ca tegu yépp ñoo gën a xaraam njaalo kon xam ngeen ne bàkkaar yi rëy na de ba ca tegu nag mooy wa nazaru ak xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen wata lazazu ak bànneexu bi kalaamiha ca waxam ja jigéen goo takku romb la nga di ko xool rek kooku boo ko defee def nga lu xaraam waaye su fekkee xool bu njëkk bi nga tayut la nga xool rek gis rek gaaw du mooyu fekk tayuloo ko kooku moom jéggal nañ la ko waaye boo nekkee ku xaw a doy waar yi ne maa ngi ca xool bu njëkk ba tay rek kooku moom tamit ba tay da ngay xam bàkkaar bu rëy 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 ba ca tegu nag mooy bànneexu ci wax yu nit ki léegi danay dal ay jaaykat wala jëndkat nit kaa ngi jaay di jigéen ñaata lay jar rek jëndal mu jeex waaye danga fay nekk bëgg a guddal wax ja ci min mbiram jaay ma mbaa mbiram jënd ma fekk rek ku sàggan nga bëgg rek bànneexu ca wax ja loolu lu doy waar la am na ki ñoo xam ne tey jigéen ñi wër di jaay la ñuy jaay bu koy góor di jaay sax duñ jënd ca góor ga ca jigéen ñi la ñuy jënd kon loolu da nga ci yëgee ne dëgg-dëgg la ñuy bëgg a jënd di ko naan taxul leen a jug am na leneen kon nag ku sàggan mooy koo xam ne jigéen ngay wax ngay bànneexu ca kàddu ga kooku lu bon la la nga naroon a bànneexoo ko ci kàddu yàlla comme na ko yonentu yàlla Moussa defee woon Moussa bi ko yàlla waxee ak moom mu bañ wax ja gaaw a jeex muy bànneexu yàlla laaj ko benn question Moussa tontu ko lu ëpp ñetti tontin yàlla dafa ne ko Moussa lu nekk sa loxom ndeyjoor wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa loo yore ci sa loxom ndeyjoor rekk la ko laaj qaala hiya asaaya sama xet wi la doy na jeex na waaye wax ak yàlla dafa neex jëmam ji lépp di ci bànneexu te bëggul mu gaaw a jeex moo tax mu ne ko qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra loolu lépp yàlla laajut ko kon nit ku baax day bànneexu ci lu baax bañ a bànneexu ci lu bon ba ca tegu wa akulu amwal naas lekk xalu nit ñi bi xayri tibi nafsin ci lu dul teey ak bakkan tiriyaa nga nit ñi lépp loo lekk ci nit te fekk maanaam bakkanam d'accordul ca rek kooku dugg na ca wa akulu ak lekk bi safaati ci ramm lekk ci ramm nag mooy ku nekk ci xat-xat yow yàlla may la personnalité boo ca waxee mu dañ wala boo ci jëfee mu dañ nga ne nañ ma bokkal dara suñ ma ko joxee ma génnee ko kooku xaraam na daraja ju la yàlla jox la te yow loo defal yàlla ba mu jox la ko ki nga koy defal lu mu def yàlla ba yàlla xeñ ko kon dimbale ko ci te yàlla tax kon daraja duñ ko jaay personnalité duñ ko jaay waaye man jotaay ba su ma fa demee gën koo yokku dara yaay jotaay ba gën a yokku kon da ngeen may jox nangam xaraam na diw mën naa cee wax léegi ñu génnee ko amul benn wax du ma ci sonn samay téléphone rek waaye foog ngeen jox ma nangam xaraam na def ko te yàlla tax aw bi diini wala dundee diina ji moo fi gën a bari bi maanaa rek yëkkati projet jumaa wala jàkka ne dama koy tabax defar plan yu bari fu ne nga yónnee ñu yónnee la maanaam jàllal bi ku jox la xaalis ba nga takkee ko ñaareel wala tabaxee ko kër jëndee ko oto jumaa ja moom fa mu xemoon daaw lay xem ren waaye liñ fi tuddee ci ay jumaa liñ jot ci ndimbal lépp buñ ko doon def ca jumaa ja dana gën a sori kon loolu xeet la ci dundee diine dañ koy dundal mais duñ ko dundee wépp xew tamit wu nit ki organisé jublu ca ngir lum ca amee mais jubluwut ca lum xamaleen ñi réer kooku tamit dundee diine la wa taaxiru salaati yéex a julli xaraam na xan awqaatiha walis waxtu ya buy waxtuy jot lum la mën di fekk bàyyi ko nga dem julli ji danaay wax ne lépp loo nekk bu dee jotee da nga ko bàyyi dem dee yi kon nag loo nekk bu julli jotee demal julli ko bu la ko njaay yàqal bu la ko liggéeyu ouvrier yàqal bu la ko dara yàqal loo nekk boo déggee maanaam noddu tegal kele ya nga dem jàppi julli door a continuer ci li nga doon nekk kon dana xam barke waaye continuer nekk ca rek da ngay tardé te doo xam barke da ngay sonn ba dee doo xam dara léegi nga gis koo xam ne da doon jàng oto nekk apprenti bu dégg bëccëg hittee mooy xam permis rek waaye ba muy hut permis hutaale hut ca woon julli bu waxtu jotee du julli wala mu nekk kuy jàng la mu doon hut le mooy diplôme mais ba muy def loola hutut ci woon jaamu yàlla ndax bañ koy xeesa dañuy bañ ba ne ko jug leen ngeen dem jàngi bala ngeen naaje duñu wax julli leen boo ca nekkee nag ba xam diplôme ba yàlla nag téye loxoom ne doo ko fi liggéeyee de fu ne nga dugg mu jafe nga jàllal bi ko am permis mu ne la doo ko fi dawalee de fu ne nga dugg mu jafe nga dajale marchandise lu nekk ba mu tere laa julli mu ne la doo ko fi jaayee de fu ne nga dugg mu jafe
kon looy def lu nekk jiital ca yàlla soo ëllëgee boo ca soxlaa yàlla taxaw bunt yépp hubbeeku te nag yéex a julli ci lu dul benn ngànta boroom xam-xam yi ne moo gën a xaraam nit ku ànd ak waajuram bu jigéen fanweeri yoon nit ku ànd ak waajuram bu jigéen fanweeri yoon li muy bon bon waxtu julli jot amoo benn ngànta nga bàyyi ba waxtu wa passé nga door di ko fay yaa ko ëpp bàkkaar kon nag wa taaxiru salaati yéex a julli an awqaatiha walis waxtu ya wala yeexilu du dagan la woo ñeel mukallaf soxbatu fasiqin ànd ak kàccoor ku bon ba ko rek ndax bala laa jikkoom jee wàll wala mu jaala sa too du caakenn toogaaleeg moom li xayri daruratin ci lu duhut lor daruratu nag muy lor dafa bëri man ngaa jël billet avion fekk yéen a bokk avion fekk fasiq la mënoo ca dara wala nga dem dajeeg moom ci restaurant bi mënoo ca dara wala ngeen bokk oto mënoo ca dara wala nga fekk ko ci jotaay boo xam dañ la caa woo ko fa mënoo ca dara te mënoo ñàkk wuy si kooku daruriyatu la waaye lu dul loolu nga xam ne mën ngaa dem ba ko fa bul toog ak moom ndax saa yoo toogee kuñ jëppi ak njëppee mën naa wàcc ci yow xukamaa wi dañuy wax ne inna tibaa tasriqu tibaa jikko day sàkki jikko wala yetlubu bu mu sàkku rida al maxluqina ngërëmal ñuñ bind ñi bi suxtil xaaliqi bay sànji ci sànj ak aji bind ji kuy sàkkul ngërmandee yàlla xaala wax na laahu yàlla subhanahu tuddama ak sellam wa taala ta kawe na wallahu yàlla wa rasuluhu ak yonantom bi axaqu ñoo gën a xeyo an yurdoohu bañ gërëm looleen in kaanu ndem nekk nañ ñoom ñooña mu'minin di way gëm wa qaala wax na alayhi salaatu wasalaam moom yonantu bi ne laa taata dee topp li maxluqin ñexal kuñ bind fii marsiyatil xaaliqi ci mooy aji bind ji kon dama bëgg a wax ne jëkkër dañ ko topp waaye duñ ko topp bay mooy yàlla waajur dañ ko topp mais duñ ko topp bay mooy yàlla sëriñ dañ ko topp mais duñ ko topp bay mooy yàlla lépp looy topp ci ñii nii wala kudul ñii nii bu fekkee ne dana la bijjal ak mooy yàlla rek ba ko waaye bëgg rek lu gërëm loo sa sëriñ sëñ bi ne nañ bay tool ba nga xëy nekk ca tool ba yendu julli woo tusubaar julli woo tàkkusaan xam nga ne loola boo ko defee da ngay caaxaan bu ko sëriñ ba yëgee tamit te waxut la ko tamit yéen ñaar ñëpp ci ay caaxaan ngeen nekk kon moo taxoon maam Xaadimu Rasuul ba mu santee taalibe ya aw sàkket ca njaareem taalibe ya bëgg ak ngërmandeem di sàkket rek ñu nodd ñuy sàkket rek mu dem julli ji ba ñëw ne leen waaw yi li leen te ne julli ji ñu ne dañoo bëggoon a mottali sàkket wi mu ne fu ngeen yemoon ba ñuy nodd mu ne fii mu ne rabbi leen lépp dem leen julli ji ñëw rabbi la ngeen fa ngeen tolloon ba ñuy nodd ngeen door a commencé waat foofa kon nag sëriñ bu mat sëriñ te du jay ab taalibe noonu lay def kon nag koo mun di topp bay toolab sëriñ baax na de waaye bu la bu ci faatal waxtu boo ca xasee faatal waxtu ngër mën a gën ci doon hut da nga ca jëlee duma yu ko ëpp doole kon loolu jar naa bàyyi xel wala yexilu dagan loo ñeel mukallaf an yafala muy jëf fi'lan jenn jëf xataa ya'lama ba ta mu xamee xukkuma laay xatte bi yàlla fii ca jëf jëf bala ngaa def dara xamal li ca yàlla wax ni nga fexee ba xam sa àdduna bi boo defee genn wàllam xam sa diine soo xamul nag ñi xam a ngi fi moo tax mu ne wayes alu nay laaj al ulama borom xam-xam yi booy laaj moom laajal ko xam rek doonte jëfut buy naan katab sàngar sax comme xam na laaj ko booy laaj moom laajal ki xam rek waaye nag wa yaqtadi nay roy bil muttabi'ina ca way topp ña li sunnati muhammadin ci sunaay muhammad sala yàlla dul xiwallaahu yàlla alayhi ci moom wa sallama te musulal ko xeetam yi booy topp nag toppal kuy roy yonantu bi nga ne ko loo wàqi danaa ko suul waaye booy laajal ko xam rek ki xam nag bu jëfee gën a baax bu jëfut tamit gën a bonati àll si nag mooy gaa yi nga xam ne yeddu loon dañu teg xala taatulaa gi topp yàlla wayu xasiru nañuy moytandikuloo mi ne tibaa'i seytaan ki topp saytaane kooku nag mooy sëriñ yu baax wala yardaa bu mu gërëm moom mu kallaf li naf si ñeel boppam maa la nga xam ne raddi yoo gërëmoon na ko muflisuuna ñuñ sisir ñi muflisuuna ñuñ sisir ji àll si nag mooy gaa yi nga xam ne daaxat sànku na amaarum seen dund fii xëyri taatulaa ci lu du topp yàlla taxalaa mu kawe mi ñoo ngi nag fa yaa xasratum xéemal seen perte ga wayaatu la bukaayim xéemal seen yàgg a jooye yowmal qiyaamati keroog bis penci loolu mooy ki nga xam ne def na lu baax ba tàyyi kuñ si siir yonantoo ko firi sallallahu alayhi wa sallam julli na xoor na joxe na asaka waaye xas na kii saaga na kii jëw na kii tiriyaana xalalu kii waxalaa xiraa xaalis amut fa jëfam ju baax ja la ñuy jël fayee ko ñële ñu ne ko yonantu bu jëf ju baax ja jeexee te xàq yi jeexul nu ngi def mun nañu jël lu boni gaa yële mujj këppal ko mu mujj dem safara kon dana xam koo xam ne lim def ci lu baax ci regle war na ko mën a yóbbu aljana waaye nag xàq yi mu xamee nit ñi bu ko fayee rek day mujj dem safara loolu nag neex naa misaal ci commerçant yi léeg-léeg nga gis nit ki xëy jaay lool soqee ko am fukki junne waaye toog ba ngoon rek 4 heures rek borom carnet yi ñëw jox ma 2 junne yi ma xameloon jox ma 3 junne yi ma xameloon ba nga xam ne da ngay mujj dépense boo yóbbu sa kër sax doo ko xam
kon loolu ni mu xamee fii ni lay xamee ëllëg àllaaxira mbaa nit ki liggéey ba tabax kër fekk amel na bor banque bi ñu xëy rek ñëw sisir ko génne ko ca biti mu mujj dem di luye ji kon nag moo tax mu ne loolu ak perte la ndax fii sax buy moom du perte ndax fii buñ la ko defee mën ngaa liggéey xamaat fee nag moom liggéey xamatut moo tax mu ne fa yaa xasratum xéemal seen perte ga wa yaatu la bukkaami xéemal seen yàgga joo yowmal qiyaamati kër bis penc nasalu ñu ngi ñaan laaha yàlla subhaanahu tudd ma sellam an yoo fiqanaa mu dëppalañu littibaa'i sunnati nabiyina ci topp sunnaay suñu yonantu wa safiina ak aji ràmm suñu muhammadin kooku mooy muhammad salla yàlla na doolu xi wallaahu yàlla xale ci moom wa sallama ta musula ko xeetam bi